ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأشرف الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا اللهم تقبل. noo ngi fas yéene tàmbali téere bi ñuy tudde Masaalikul Jinaan fi jam'i ma farraqahu Daymaani. tey jii kon insha allahu rabbi di benn fan ci weeru novembre dëppook ab altine 2021 bu dee ci weeru jullit ñi nun jullit ñi ci atum 1443 ci weeru gàmmu ñaar fukki fan ak juróom ya insha allah ba tey di altine. Masaalikul Jinaan di téere boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moo ko taalif tuddee ko noonu. boo demee ci biir téere bi moom moo ko tudde moo ne sammaytuhu Masaalikal Jinaani fi jam'i ma farraqahu Daymaani. moom moo ko tuddee noona. Masaalikul Jinaan ci lan lay waxtaane, lan mooy mawduam, lan mooy ban thème lay aborder, lay jàngale, mooy tasawuf, wala bu la neexee ñu ne la mooy ihsaan. ihsaan wala tasawuf moomu mooy lan ak lu ko tax a jóg ak fu mu cosaanoo, ndax lu ñu sos la wala am na cosaan. tasawuf day bu dee jëmmi baat bi moom insha allah ginnaaw bi la ñëw, waaye jëmmi nag li muy tegtale mooy jëmmi jëf ja. jëmmi mbir ma nag moom kooku moom yàgg na ci lislaam, daa bokk ci kenoy lislaam. lislaam dañ koy séddale yetti xaaj. xaaj bu njëkk bi ñu koy tudde imaan, ba tey dees na ko tudde xaqiida, des na ko tudde aqida wala tawxiid sax. xaaju ñaareel bi ñu koy tudde islaam, ba tey des na ko tudde fiq. xaaju ñetteel bi ñu koy tudde ihsaan, moom la ñuy wooye tasawuf, mooy tasawuf mii. loolu nag mi ngi bàyyi ko ci njàngalem ngën gi mbindeef muhammad sallallahu alayhi wa sallama ci xadis bu wér a wér ci téere xadis ya gën a wér andi ko. Seydina Omar mooy nettali ne danoo toogoon ak yonantu bi alayhi salaatu wasalaam ba mu yàgg am jenn jëmm joo xam ne dafa ñëw. jëmm ji kat nun xàmmewuñ ko, waaye mi ngi rafet lool. mu ñëw ba jàkkaarloog yonantu bi alayhi salaatu wasalaam daal di sukk, nga xam ne ay bëti woomam ñi ngi laalanteeg bëti woomi ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. nee de mu daan ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw lan mooy ngëm, lan mooy imaan? yonentu bi leeral ko mooy gëm yàlla, gëm malaaka yi ba mu jeex. ne ko Sëñ Tuubaa jàngale an tu'minu billahi wal malaika wa kutbi haadi saalikin wa saalika wa yawmihi laaxir wa rusulil kiram wal qadri allati yajuudu bil maram. juróom benn yooyu mooy imaan, mooy gëm. mu ne ko waaw lan mooy islaam? yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko mooy jëfe ndigal yeeg yépp, dama la julli juróom, aj Maaka, woor ba mu jeex. mu ne ko lan mooy ihsaan? lan mooy ihsaan? yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ihsaan de mooy nit ki defaru ba nga xamee ne buy jaamu yàlla sax dafa mel ne day teewlu ne moom mi ngi jàkkaarloog yàlla di ko gis ci ak sellal. même bu fekkee amul kàttanu mën a jàkkaarloog yàlla di ko gis, ndax yàlla nekkul kuñ mën a teg ay bët, mu bàyyi xel ne yàlla mi ngi koy gis, mu sellal ay jëfam.
ndax ki la sant dara ba noppi taxaw di la xool da nga koy sellal bu baax mu ne ko mooy nit ki sellal ak jaamu yàlla ba àgg foofa loolu ak defaru la. kon loolu mooy tasawuf li muy jàngale moo di day bëgg nit ki li muy jëf mu bañ koo jëf rek mu dem waaye mu fexe ba jëf ja di rogalaat ca biir jëmm ji am ay jikko yu rafet yum suuxat ci moom kon loolu mooy tasawuf mooy jaamu yàlla yi ngay def au lieu nga def ko rek mu jeex waaye dañuy bëgg boo ko defee la ci yàlla bëggal ci aw yiw ak ci ak defaru ak xol bu laab ak xol bu sell nga mën a am loola ni alquran ne inna solata tanha anil fahshai wal munkar nee na julli day ki koy def ni mu ko war a defee dëgg-dëgg julli gi da koy yar da koy tërbiya ba kooka day seexlu lu bon. kon nag kii nga xam ne moom mi ngi julli gu jot mu jàpp dem julli ba noppi seexluwut lu bon kooka nag tasawuf kooka la soxla kooka nag wan yoon lañ koy yare di ko tërbiya di ko kii ba keroog liñ bëgg julli gi def ko ci moom ba julli gi mën koo yar julli gi doo koy mën a def ci moom ndax julli ak leer la boo jullee na nga war a jullee leer gi day dugg ci yow leer googee nag mooy defar sa jëmm ba doo iñaan doo rëy doo def nangam su ko defee nag loolu mooy li suñ borom soxla. ci beneen téere tasawudu subaan Sëñ Tuubaa ba muy leeral imaan ak islaam ak ihsaan dana imaan day wala tawxiid day ak fiq ak tasawuf boo leen dee boole da nga koy misaal ci jëmmi doomu aadama ruugi nga xam ne moo tax muy dund loola jàppal na mooy tawxiid kon nit ki bu amul tawxiid dafa mel ne dundut tawxiid mooy fondement boo doon tabax mooy fondement ba boo tabaxee te amul fondement da ngay tabax ba yëkkati mu daanu kon tawxiid wala aqida wala iman noo ko mën a tuddee mooy fondement bi gis nga ni mu amee solo moo ëpp solo lépp. Sëñ Tuubaa ne islaam nag mooy jëfe ndigal bàyyi tere boo ko doon misaal ci jëmmi doomu aadama da nga naan mooy jëmmi yaram wi doomu aadama ku ne xam na ne boo dindi woon yaram bi mu defee ay yax kon kooku moom nit du fa nekkati moom ay yax ngay wax waaye nit du fa nekkati kon yaram mënta ñàkk yaram woowu nag boo ko doon misaal ceeb tabax mooy jëmmi nga yëkkati nag tabax bi nga ko fondement ba noppi faaw da nga teg ay mool nag yëkkati ba jëmmi tabax bi taxaw loolu mooy tolloog jëfe ndigal bàyyi tere. Sëñ Tuubaa ne li nga xam ne mooy ihsaan moom la ñu woy tasawuf nag nee na bu fekkee mooy jëmmi doomu aadama ji mooy nit ki nag daal di sol ay yére ñu mën a xam ne kii kat ndekete nit la. xam nga nit ki bu amee ak ruux am yaram waaye ñu gis ko mu def yaramu neen ko romb da nga naan ndeysaan kii de xel mi daa neexut loolu ngay wax ndax dafa defut jëfi nit ndax dafa futteeku ba ay awraam di feeñ. tasawuf nag mooy loolu mooy sellal mooy nit ki nag ñu solal ko ay yére bu ca mënee boole sax takk montaram defar karawam ba mu jekk ba ku ko gis ne ku yiw a ngi nii loolu nag mooy tasawuf loolu la bëgg a def ci nit ki mooy day fexe ba nit ki ay jëf yi ko yàlla jëfloo mu bañ koo jëf nii rek bañ a julli sëggi bu koor ñëwee mu daal di xiifal boppam rek mu jeex bu ñu ko tuddal yàlla mu ne subhanallah mu jeex déedéet dañuy bëgg jëf yooyu mu sellal ko ba mu am jeexi ci yaram bi ba muy jural ko ay jikko yu rafet jikko yooyee nag mooy tax nit ki texe kon tasawuf foofu lay liggéey moo tax nag mag ñi ndeysaan ñoom it daan ci tërbiya ay nit di ko jox ay nangam di ko teg ci aw yoon di ko orienté ba keroog nit ko mu xëy rek baax ña ko xamoon démb dañuy xam ne kii dee bokkut ak ka ñu xamoon. kon bu dee ci tabax bi mooy lan mooy bi nga yëkkatee ba noppi nag tasawuf mooy lan tasawuf mooy raax xam nga kër boo ko bàyyee noonu raaxoo ko taar ba day des tasawuf nag moo ñëw raax ko moo ñëw pentiir ko moo koy karo su ko defee nag boo rombee kër gi nag bu nit rombee kër daana waaye kër gee ka rafet waaye kooka day ku ne xam ne móolee kese taxul muy wax fondement ba baax na loolu waaye taxul muy wax la tax muy wax mooy karo yañ ca def ak xeeti buntu ya aluminium yu rafet ya ak marbre yu rafet ya looloo tax muy wax loolu mooy tasawuf mooy rafetal jëf moo koy sellal ba tax suñ borom nangu ko kon nit ki bu nee laa ilaha illallah dañaan kii de kon gëm na yàlla sariha loolu lay wax bu julli jotee ñu gis ko mu daal di jàpp daal di këppal julli sëgg jàng faate ak saar sëlmal dañ naan kii de def na iman mooy def na islaam la ko islaam santoon mooy fiq mooy def na ko mooy kàbbar na jàng faate saar nangam na waaye nag bu fekkee loolu muy def lépp day ngistal wala yàlla taxut wala defeewu ko wala xol ba nekku fa yàlla da dut nangu julli googa tasawuf nag daa ñëw ngir liggéey nag fexe ba waa ji julli gi bu mu nekk këppal
njàpp mi bu mu nekk rek jàngu waaye koor gi bu mu nekk xiifal te loolu lépp mi ngi jógee ci njàngam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne koo xam ne boo wooree mënoo bàyyi ay waxi caaxaan ak waxi larax kooka na la wóor na yàlla soxlul sa koor yàlla soxlu ngay bàyyi lekk ak naan ndax moom bàyyi lekk ak naan ki taxu koo jóg sëgg siggi gi ci julli mel ni koy entraînement taxut a jóg yàlla déedéet taxu koo jóg yor course di kocc koccal kese ci kaw ni taxu koo jóg la nga tax a jóg mooy sellal ga ngi def ba ak leer génn ca loola toq sa yaram bi ba nga defaru tasawuf loolu moo ko tax a jóg kon ñu bàyyi xel lu am cosaan la diine ñetti xaaj la aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadahu al islaamu wal ihsaanu ñetti xaaj yi boo leen boolee mooy diine benn mënu cee ñàkk nag nit ki moom faaw da ngay gëm di jëfe ndigal borom di ko def te yàlla tax boo nee gëm naa te jëfewu ndigal du baax boo nee gëm naa di jëfe ndigal te sellaloog ngir jëme yàlla ba tey du baax kon ñett yépp ngay boole kenn mënta ñëw jël benn bi ne man tasawuf rek lay dund du baax wala islaam rek lay dund du baax ñett yépp day ñëw gëm di jëfe ndigal te sellal ko te yàlla tax kon loolu moo di tasawuf dafa bokk ci cosaani diine ji du lu ñu créé amma bu dee jëmmee baat bi nag baatu tasawuf moom dëgg la baat la boo xam ne ginnaaw bi la ñëw waaye nag ni nga xam ne fiq ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamuñu woon lu tudd fiq lu ñuy ber waaw wala lu tudd mustalax wala boog lu tudd nàngam yooyu ñoom xamuñu ko woon wala ay usul wala ay naxu yooyu yëpp xamuñu ko woon dañ ko daa jëfe ci biir rek waaye nekkutoon lu ñu ber nag téere bii di masaalikul jinaan sëñ Tubaa teel na koo taalif lool waxtu yi ñuy toll nun di jàng xam-xam moom daanaka fa la tolloon taalif ko moom nag téere ba ko jiitu moo di mawaahibul quddus muy wax ci wàllu tawxiid boo xam ne ci wàllu dàgg sant lay doon ci wàllu leeral moo ko jiitu te téere booba daanaka sëñ Tubaa ñaar fukki at ak juróom jëm soriwu ko ginnaaw ba ci la doog a taalif masaalikul jinaan kon fanweeri at yu manqué wala fanweeri at yu teg ci la koy taalife gis nga kon booba nekkul mag téere bi di masaalikul jinaan nag téere la boo xam ne xaw naa yaatu ndax boo xoolee bayit yi moo ëpp alfiya bi ñuy jàng nga xam ne junniy bayit la téere sëñ Tuubaa bii di masaalikul jinaan téere bu gudd la ndax junniy bayit la ak juróomi téeméer ak juróom benn fukk ak ñett kon xam nga bari na sëñ Tuubaa def ko ay faslun mooy ay fusuul bu jeexee ñettaam ñu ne faslun fi nàngam lu mat ñaar fukki faslun ak ñaar mu séddale ko nag daanaka ci ñetti bunt téere bii nag cosaanam maanaam fan la bàyyi ko ci sëñ Tuubaa maanaam fu mu ko inspiré fu mu ko jële fu mu ko tibbe téere bu am solo la buñ mënta wax ne mooy téere bi nga xamee ne moo ëpp solo ci tasawuf it mën nañ ne mooy bokk na ci ëpp solo ndax lan ndax téere bi seggiit la bu bàyyi koo ci seggiit bàyyi ko waat ci seggiit maanaam ahlu tasawuf dañoo jël ay woroom xam-xam ñoom ñoo jël tasawuf ñu segg ko ku ci nekk bind ci sab téere ñooña ba ñu noppee am ku jël téere yooyu yépp seggaat ko def ci benn téere sëñ Tuubaa nag daal di jël téere kooka seggaat ko muy Masaalikul Jinaan bi ku ne xam na ne lool day dana set ndax nag tasawuf nag dëgg la lu baax la waaye nag bari na luñ ci dugal te bokku ci bari na lu bari luñ ci dugal naan da ngay toll ci yàlla foo xam ne da ngay bàyyi jaamu yàlla ak da ngay toll ci yàlla foo xam ne lii dalay daga nag yu bare bari dugaloon nañ ko ci ay wax yoo xam ne kenn xamut yàlla ay nàngam yooyu duy wér sëñ Tuubaa sax ci biir téere bi lépp dajji na ko sànni ci àll ba kon du tasawuf lépp a baax am na ay yuñ ci dugal te bokku ci mu tax dañoo segg kii ñëw seggaat sëñ Tuubaa ñëw jël la kee seggaat ko dana ko leeral ci biir téere bi am na nag ay commentaire am ak yu bari yoo xam ne ay waxam na moom sëñ bi ci biir téere bi te loolu dana ko leeral booy tàmbali moo tax dafa am ay woroom xam-xam yu jiitu woon boroom xam-xam bi ñuy wax cheikh Muhammad ibnu Muxtaar ibnu Muhammad al Yadaali ad Daymaani kooku moo taalif benn téere boo xam da koo tudde xaatimatu tasawuf maanaam li nga xam ne mooy mottali tasawuf xaatimatu tasawuf kooku nag da koo jële ca ay téere yi gaañu baax ña man dafa dem fekk la gaañu baax ña taalif dajale ko segg ko ba taalif ko moom foofu la dem tibbe dajale ko segg ko def xaatimatu tasawuf sëñ Tuubaa jël xaatimatu tasawuf bi seggaat ko def ko muy Masaalikul Jinaan
waaye sëñ Tuubaa tamit dana dem ci téere ay mag ñu baax di jële ca ñoom lu bare bari lu mel ne az-Zahab al-Ibris fi tafsiri kitaabillahi al-Aziz nga xam ne al-Yadaali moo ko def al-Yadaali. dana dem ci Ihya Ulumuddin bu al imam al-Ghazali di fa jële. dana dem ci Junnatul Murid Dunal Marid Cheikh Mouhamad al-Kunti moo ko def ak téere bi ñu tudde al-Kawkabul Waqaat Cheikh Sidi Muxtaar al-Kunti mii mële moo ko def nga ne kee bàyyi la kii doom la. dana dem ci téere bi ñu tudde al-Xikam nga ne Ibnu Ataillah al-Askandari moo ko def. kon Sëñ Tuubaa téere gaañu baax ñii la jël dem ci xaatimatu tasawuf loolu lépp mu dajale ko segg ko bam kii mu andil ñu ko fii nag muy Masaalikul Jinaan nga xam ne bu fekkoon ne gaañu baax ña dañoo bay kee daa ñëw roose mbay mi ba mbay mi màgg kee ñëw góob ko muy góob dugub ji kee ñëw sol ko ci ay saako. Sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee daa fexe ba lay ko ba mu set ba lépp lu ci bokkut mu génn ba mu noppee mu wal ko def ko muy sunguf nag nga xam ne léegi ku bëgg rek waaw kee bëgg a def lee day jël def lee kee bëgg ku nekk la tax a jóg nga jël def noona. loolu moo kon ku ne xam ne téere la boo xam ne téere bu set téere bu sell téere bu wér lay doon nga boole ko Sëñ Tuubaa ni mu ragale yàlla. kon ci ab tënk bu gàtt lii mooy Masaalikul Jinaan bi nga xam ne moom la ñu bëgg a tàmbali di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu dimbale nu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim waaye mottali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin te def ko ngir jëmmam ja te mu nangul na ko te def mu nekk loo xam ne lu leer lay doon mën a jariñ képp koo xam ne daf cee bëgg a jariñoo def ko mu nekk ab denc ci bàmmeel waaye ab denc ci bis penc te boole ñu tuyaaba ji ak mboolem jullit ñi waaye rawatina nag borom téere bi. Masaalikul Jinaan mi ngi firi sóobuwaayu àjjana yi. sóobuwaay mooy ay yoon itinéraire la ko tubaab di wax maanaam yoon yi nga xamee ne boo ko toppee daf lay yóbbu àjjana te moo di ay jëf ak ay jikko yoo xam ne boo ko làmbaayoo da nga jubóog sa boroom te it da nga tàbbi àjjana insha allahu rabbi. fii la tàmbalee Sëriñ Tuubaa ne bismillahi rahmaani rahim bismillahi maa ngi tàmbalee ci tudd turu yàlla saa borom subhanahu wa taala ci sama téere bii. arrahmaani yàlla kiy aji yërëm bépp mbindeef ci àdduna arrahimi yàlla kiy aji yërëm bépp mbindeef bu ko neex ëllëg yowmal xiyaam. bismillah alxuraan da ko santaane ab jullit di ko tàmbalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feddali ko nga xam ne saa yoo ko tàmbalee say jëf wala say wax suñ boroom mën na laa musal ci seytaane mi nga xam ne lépp loo dugg te duggaloo tàmbale woo ko turu yàlla mën na caa am kàttan. sallallahu yàlla na yàlla dolli xéewal ala sayidina ci sunu sang muhammadin te moo di muhammad wa sallama te mu musal ko tasliman ak musal. mu julli ci yonant bi ni ko alquran santaane ca suratul ahzab mu ne yàlla na xéewal ak mucc nekk ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. mu daa tàmbali nag jël benn aaya alquran boo xam ne moo nekk ci mujjug suratul kahfi moo jeexal saar woowu aaya boobu mu wax de faman képp koo xam ne kaana nekk na yarjoo di wóolu doo ko firee yaakaar wóolu nga koy firee liqaa rabbihi dee dekk dajeek boroomam kooku fal yaamal nay jëf amalan jëf saalihan ju yiw wala yushrik te bum bokkaale bi ibadati rabbihi ca jaamu ga muy jaamu boroomam ahadan kenn ku mën a doon. allahu yàlla daal rabbi mooy sama boroom man Sëñ Tuubaa wala ushriku te déet mooy bokkaale bihi ak moom shay'an dara wala xawla amul menn pexe muy taxa jëf ak njub wala xuwata amul benn xeetu kàttan buy taxa mucc ci ak mooy illa bihi ndara ci moom yàlla rek. allahuma yow yàlla ij'al yàlla na nga ñu def minal muttaqiina ñu bokk ci way ragal ña yàlla
mooy ñan mu ne alladina mooy gaa ya nga xam ne tataqabbalu da nga nangu minhum ca ñoom wala tajal naa waaye yàlla boonu def min alladina ñu bokk ca gaa ya nga xam ne dalla sànku na réer na saayuhum seeni jëf fil xayaati ca dundu ga addunyaa ga aji jege dundu ga gaaw a jeex gi muy dundu adduna wahum ta mbir moom ñoom yaxsibuuna danañu njort ne annahum naka ñoom kat yuxsinuuna danañu rafetal suna an ci jëf wala taxrim naa yàlla boonu xañ yow yàlla ajra haasat taalifi yoolu taalif bii muy téere bii wala ajra gayrihi du caagino yoolu téere bu bokkut ak moom ca ya ko jiitu wala ya cay tege maa ngi koy ñaan bi jaahi sayidina ci daraje sunu sang ba muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla dolli xéewal Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu alquran la ubbee boo demee ca suratul kahfi aaya yooye nga xam ne ñoo tëj saar wax moom la andi fii dafa tàmbale aaya bi suñ boroom ne képp koo xam ne wóor na la ne danga dee ñu dekkil la nga dajeek sa boroom mu di la xisaab loolu képp koo xam ne wóolu nga ko nanga ko wutal ab yóbbal bi mooy lan mooy ay jëf yu baax lan mooy jëf yu baax mooy jëf yoo xam ne day dëppoog sharia tayit day sell jëf ngir yàlla nangu ko faawu ñaar yooyu mënu caa ñàkk almutaabaa mooy danga cay roy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam am njàngaleem ni ko boroom xam-xam yi leerale waaye tamit ak sell da cay am mooy doo ca boole dara jëf ji boo koy def doo ca bàyyi xel kenn yàlla rek moo tax nga di ko def kon képp ku mu wóor na da nga faatu dajeek sa borom bay boo nga góorgóorlu ci sellal fii sëñ bi mu ngi lay junj ne téere bii may waaj a taalif ci wàllu sellal lay wax wàllu tasawuf mooy jaam bi ñu dindi ay jikkoom yu ñaaw duyal ko ay jikko yu rafet ngir mu mën a juboo ak boromam mu ne man Sëñ Tuubaa day li may déclaré mooy yàlla man mooy sama moroom yàlla ma bind mooma moom luñ ma mën a waxal loolu waxi keneen la loolu mooy maane duma ko boole ak dara lu mën a doon tey xam naa ne bu dee sama man dong awma menn pexe moo ma mën a def ba mën a topp ndigali lu dul ne yàlla may dimbali awma benn xeetu kàttan boo ma mën a muccee ci tere yi lu dul ne ci yàlla rek moo may dimbali jaam bu nekk foofu la war a nekk mu ne suñ boroom noo ngi lay ñaan nga boole ñu ci jaam ñi nga xam ne dañ laa ragal te nga wax ci alquran ne ñoom ngay nangul innama yataqabbalu llahu min almuttaqin yàlla nee na ñi may nangu seen jëf mooy ñi ma ragal rek almuttaquun ñi ragal yàlla mooy ñan mooy ñiy jëfe ndigal te yàlla tax di bàyyi tere te yàlla tax kon nag ku bëgg sa yàlla nangu sa jëf leer na waaye suñ boroom nag ñu musal ci ñi nga xamee ne fii ci àdduna lañ jëfoon lépp fi lañ ko perte dafa màbb te nag xamuñ ci dara ña ngay waaxu rek jëm bis pénc te bu ñu àggee dañuy ubbi seen bool rek gis ne amatuñ dara yëguñu ko loolu mooy waru yàlla nañ ci yàlla musal yow mi nga xam ne da ngay tukki boo xam ne boo demee ba ci digg àll ba boo amut loo lekk da ngay faatu nga jël aw ñam def ko ci sa bool ndekete bool bu bënn na ba senn na ba jeex tàkk te yëgoo ko te yow départ goo nga dem ba sonn war a lekk boo lekkul faatu nga ubbi fekkoo fa dara kooku mënoo dëpp te it mënoo àgg fa nga jëm faatoo fa sës lu ko waral mooy waru ni moos boo teeloon ne xam ne bool bi amul dara da nga teel a lijjanti leneen waaye ñoom dañoo dem ba àgg ndekete foofa dara amu fa ñii nag yàlla leeral na ñooy ñan boo toppee aay bi ma nga tàmbalee ca qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'malan alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sun'a ulaa'ika alladhiina kafaruu bi aayaati rabbihim wa liqaa'ihi fa habitat a'maaluhum falaa nuqiimu lahum yawma alqiyaamati wazna yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nee na ulaa'ika gaa yooyu alladhiina kafaruu bi aayaati rabbihim mooy ñi weddi alquraan weddi ne danañ dajeek moom weddi dekki ñoom seen jëf bi ñu bokkaale yàlla fii la màbbe ci àdduna moo tax yawmal xiyaam laafu yoo moo leen ëpp poids amuñ benn poids yawmal xiyaam yàlla na ci yàlla musal Sëñ Tuubaa ne yàlla nag ñu musal ci ñooñu mën a suñ boroom taalif bi may def muy masaalik bi ngir di ko defal ñépp man cee jariñu yàlla na nga ko nangu te tuyaaba ji nga làqal ma ko fu yàq eggut yàlla moo ma ko xañ waaye nag taalif yee ko jiitu woon mel Mawaahibul Quddus ak yee ko jiitu woon
ak taalif yi ci tegu ñoom it nag ma ko nangul te tuyaaba ja yàlla bu mu réer ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ab sëriñam. mu daan ne qaala ibnu shayqihi almakiyu ahmadu adxalahu xayral jinaani samadu. qaala wax na kan moo wax mu ne ahmadu bamba ibnu shayqihi mii doomi sëriñam maanaam baayam mooy sëriñam almbakiyu kay ko jóg mbàkke bokk ci askanu mbàkke adxalahu maa ngi ñaan yàlla na ko tàbbal assamadu yàlla kii ka ñu jublu ci aajo yi xayral jinaani ngën gi àjjana maa jamiil muslimiin ànd ak mboolem jullit ñi almuxlisiin ñiy way sellal seeni jëf wa kulli man ak képp koo xam ne faasa texe na bi ixlaasin ci sababuk sellal amiin yàlla na nga nangu ñaan. kii waaj a wax mu dee turam ahmadu bamba la tudd moom nag doomi sëriñam la maanaam baayam moo ko joxoon wérdu qaadir moo nekkoon sëriñam mi ngi bokk ci askanu mbàkke yàlla na ko yàlla tabbal àjjana mu ànd ak mboolem jullit ñi nga xam ne dañuy sellal foofu mi ngi lay jàngal ba léegi ne téere bi ci tasawuf lay wax baraatul istihlaal mooy kii taalif waxagut ci ban tem lay taalif waaye boo déggee ni muy waxee da nga ko ca déggee bokk na ci rafetuk mën a way waaye képp koo xam ne yàlla dogal mu am lam bëgg te ma nga jaare ca yoonu sellal rek dugal naa la ci ñaan gi amin ndeysaan. baayam nag mooy Mamor Anta Sali noonu la siiwee Muhammad ibnu Habibillah ibnu Muhammadil Xayri mooy baayam nekkoon borom xam-xam bu mag a mag a mag a mag borom xam bu mag ñëpp daan ñëw di jàng si ci moom buur yi daan gàgganti koo ak di atte woo ci mbirum lislaam ci moom waaye musta bëgg a jaxasoog ñoom nag danaa wax naan du ma jaxasoo nguur gi nañ ma beral kër fee ba buñ ma soxlaa ci wàllu diine ma mën a jege si noonu la ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana waxee ca irwa am ba na ko yàlla gërëm. moom baayam moom yi nag mu faatu ñu denc ko ca deqale mook yonante bi ñoo tollu ak dund muy juróom benn fukki at ak ñett 63 ans la dund ndax mi ngi gane jamono 1236 faatu 1299 am na ñu ne nag 1300 kon juróom benn fukki at ak ñett ak li nga koy dégg lépp boo ko déggee da ngay defe ne ko amoon téeméeri at ak nangam la ndax liggéey bu rëy bii mu fi liggéey nga xam ne Sëñ Tuubaa mii ci la bokk yal na ko yàlla gërëm. kon kooku mooy wax teel naa wane fii tamit ne moom nekku fi ngir ab tariixa wala ngir askan gis nga jullit ñépp la dugal fii maa jamiil muslimiin moom daal ku sellal rek yaa ngi ci biir kon moom ñépp la fi nekkal. lan la wax nee na alhamdulillahi alladi minna talab ixlaasa sayin wa muraacaat al adab alhamdu mboolem xeeti cant yi lillaahi aji saxla ñeel yàlla allati yàlla mi nga xam ne talaba sàkku na minnaa ci nun ixlaasa sayin sellal jëf wa muraacaat al adab ak sàmmonte jeeg ay teggin ku yàlla buur boobu mu ne man mooy buur bi nga xamee ne yanzuru dana xool alquluuba xol ya wa saraa'ira ak way nëbbu ya mbóot ya duuna allazi bàyyi fi li nga xam ne bàyyi fi la nga xam ne yakunu dana nekk zaahiran di aji feeñ min naa ci nun maa ngi sant yàlla xaala gi mooy loolu xaala ahmadu alhamdulillahi li ma wax mooy maa ngi sant buur bi nga xamee ne dafa sàkko ci nun ne nañuy sellal suñuy jëf te di ca sàmmoonteeg tegg di ca war a ànd loolu fu ko yàlla wax boo demee ci alquran ca suratul kawn nee na wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu ddin digaluma leen ludut ngeen jaamu ma te sellal ko ak fa'budillaha muxlisan la waxoon yonent bi jaamul yàlla te nga sellal ko nee na buur boobu mooy ki nga xam ne moo ñu sant ne nañuy sellal suñuy jëf te mooy li tasawuf di jàngale sàmmonte jeeg mboolem xeeti tegginee ca war buur boobu mooy ki nga xamee ne sunu mbubb yu rëy yi ak sunuy kaala ak yor sa téere di kii ak yor sa kurus nangam loola de mën naa nax nit ñi ñu ne kee ko baax la waaye moom day romb foofu loolu am na solo waaye da koy romb dem xooli ba xam lan moo nekk ca xol ya ak lan mooy li nekk ci biir nit ki bu wéetee la muy jëf ngaan da koy nëbb nit ñi nee na yàlla mooy ki nga xam ne loolu lay xool kon de nun ñi ngi juum ndax nun dañuy fexe ba sunu yaram rafet sunu yére di rafet ku nekk di wane ne maa la dàq sunu kër ku nekk tabax kër ga dàq sunu oto sunuy soxna nun de lool la ñuy wane ndekete yàlla mu xoolul lool de kon ñun ñi ngi juum
def naa li ëpp solo mooy ñu xool la yàlla di xool ñu gaaw dem defari loola te mooy biir ga nag bu jagee moom bitti bi dana jag waaye bitti gi nag bu jagee biir ga mën naa bañ a jag kon bu dee jigéen ñi ngay xool diw yu ñu diwoo ba seen am teen nii laa bëgg a mel nangam yëre yi laay sol lii moo xew yàlla moom day romb loolu lépp yoonam nekku ci dem xooli la ca biir moom lu fa nekk ndax sella na nga fa ndax xol bu mucc ci iñaan xol boo xam ne xol bu mucc ci bokkaale yàlla xol bu mucc ci nangam ba keroog mu jeex yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim loolu la soxla de kooku mooy buur boobu. summa salaatu topp xéewal maa salaamin ànd ak mucc yatba'u goo xam ne dana topp alal la si yàlla nekk ci yonant ba nga xam ne yu safaxu dees na ko rammaloo fii naa ci nun gadan ëllëg yawmal xiyaam man mooy yonant ba nga xamee ne taxallaa takkaayoona bi fadailil huda ci ngëneeli njub wa taxallaa te mu rekkiku te mu dañ te mu summeeku an razaili rada ci caay-caayi alkande muhammada te moo di muhammad alkaashifi kay aji wuññi an naa walis ñu alxumma mboolem njàqare ya wa alihi ak ay ñoñam wa saxbi ak ay saxaabaam wal umma ak xeet wépp ginnaaw loolu ba ma sant yàlla maa ngi julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu salaamu ko tegaloo yàlla nekk ci yonant bi nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam bu ñëpp jaaxle moom la yàlla di jox ndigal mu ràmmuñu mooy as-safaatul kubra yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima yonant boo dem mu gàntal ñu dem ca moom moo nangoo jël tabarkala décision dem ñaan suñ borom may ko mooy ram mu mag ma yonent boobu mooy ki nga xamee ne lii tasawuf di jàngale moo ca jiitu mooy lan mooy fexe ba summiku ci mboolem jikko yu ñaawi fexe ba sol mboolem jikko yu rafet yi loolu donc mooy tasawuf mooy ndab li da nga koy raxas doog cee def aw ñam tasawuf day fexe ba mboolem jikko joo xam ne day tax doo maneek sa borom rëy iñaan ngistal bëgg àdduna bëgg nangam ba mu bari da koy dindi ba mu set bu noppee nag mu daal cee duy nag jikko yu rafet ya mooy oyof yéen a ñëpp jàmm kennal yàlla sa borom subhanahu wa taala yonent boobu rek nee na noonu la meloon mboolem jikko ju rafet da koo soloon bu doon am mbubb mu sol na ko mboolem jikko ju ñaaw nag mosu koo jege fenn moo di Muhammad mi nga xamee ne moo ñuy wuññi sunu njàqare tey ak ëllëg nag bu dee tey bu dutoon ak moom ñu nekk ay bokkaalekatu yàlla nekk ci njàqare lu bon adduna bu lëndëm moo ko wuññi ci leeru islaam ak iman ak islaam ak ihsaan bu dee ëllëg yowmal xiyaam li ma wax léegi bu dee ba nit ñi jaaxle njàqare loolu mu wuññil ñu ko mi ngi noonu alkaashifi an naa gumma ci kàttanam sunu borom doomu aadama day wuññi njàqare doomu aadama day xettali bul wax rek ne xettali yàlla doo nga koy def wala ci yàlla lañ war a déedéet dafa am loo xam ne doomu aadama yàlla may na ko kàttan mu man ko ka nekk ci géej ga nar a lab naan wooy kaay leen xettali ma buñ ko bàyyee mu faatu waaj a ñëw fexe ba génne ko ca ndox ma danaan diw de moo ma xettali wax na dëgg loolu nag jotewut ak dara xettali nga ko yàlla xettali gi yàlla da koo jaarale ci kooku waaye maa ngi ñaan salaatu salaamu yàlla nekk ci ñoñ yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñim bokkal deret te ñu gëm ko waaye ak ay saxaabaam waaye maa ngi ñaan xeet wépp maa ngi leen koy ñaanal mu ne maaxaasa ñaan gi nag maa ngi koy ñaan maaxaasa li feeg làq na li feeg am na aljinaana ajjana ñu ne ko kan mooy am ajjana mu ne man koo xam ne yu kaabidu day jàngoon teeg ak seytaane wa nafsahu ak bakkanam mahal hawa ànd ak bànneex wanaa la ak li feeg am na man kii nga xam ne yu tahiru day laabal aljanaana xol ba li feeg am na day laabal xol ba min al uyubi ci mboolem ayib yi li feeg am na an nuura leer wa ridwaana ak ngërëm ndeysaan wadaama maa ngi ñaan gi tamit wadaama li feeg sax na man kii nga xam ne lam yal tafit gëstuut lil xalqi jëm ci mbindeef li feeg sax na yax wi di làq al wusoole egg ga lil ilaahi al xaqi ba ca buurub dëgg ba moo di yàlla ama sa baada al xaq ila dalaal waaw ndeysaan waaw sëñ bi daa def fii lu yéeme loolu mu ñaanal yonante bi ne yàlla na salaatu wa salaam nekk ci yonante bi ak waa këram ak i njabootam ak i saxaar ak xeet yépp nee na maa ngi ñaan gi maa ngi koy ñaan li fekk yii ma wax mi ngi am te yii ma wax moom faaw day am ba adduna tukki mooy li fekk ki nga xam ne day xeex ak bakkanam di xeex ak seytaane li fekk mi ngi am àjjana rek yàlla na salaatu wa salaam nekk ci yonante bi ak waa këram ak xeet lii du dañ mukk waaw amaa man xaafa
maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al mahwa. yàlla nee na képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel taxaw nga war a taxaw jàkkaarloog sa borom bis pénc ba, loolu tax mu góor ba bakkanam lam bëgg te yàlla bëgg ko mu tere ko ne la kooku moom garanti naa ne àjjanam fa mooy dëkk waayam. kon loolu du masa dañ. kon nag li fekk loola dañut te loolu du dañ mukk, yàlla na ñaan gi di nekk ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam li ci des lépp noonu la mel nag. mu ne koo xam ne tamit day laabal xolam, janaan mooy firi xol, boo ko maasee suuf muy ji muy àjjana. ki nga xam ne day laabal ab xolam ci mboolem xeeti ayib bi li fekk mi nga am leer ak ngërëm rek, yàlla na salaatu wa salaam nekk ci yonante bi te loolu la. ndax leer ak ay ngërëm li koy tee dugg ci xol mooy bu ñëwee ci ab xol fekk fa ayib mii tamit xol bu mu dem fekk fa leer ak ay ngërëm yàlla moom it dafa mën a dugg. ndax yàlla du toog ak seytaane, xol bu ci yàlla nekkee seytaane bu ñëwee day xam ne amu ci place. waaye bu suñ borom yëree xol bi gis ci leneen lu dul moom mu bàyyee la ko ñu ci yàlla musal. li fekk tamit koo xam ne dafay bàyyi mbindee fi dem jublu yàlla, li fekk koo xam dana àgg ca yàlla saa borom subhanahu wa taala, àgg ca yàlla mooy dem ba tere yàlla yi ay cëram da cee lott mënu koo def, mënatu koo def. lu sax ragal sawara wala dara da koo mënatul a def da cee waaye jaamu yàlla day làggi ci cër yi nag da cay làgg. kooku moom mooy ki nga xam ne dafa egg ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala lu yàlla dogal mu neex ko. li fekk lii ngi am nag yàlla na salaatu wasalaamu di nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. allahu taala a'lam. wa baadu ginnaaw ba ma sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fa tawxiidu wéetal yàlla, kennal yàlla, xam-xam bii ñu tudde tawxiid day munxasimun aji séddalikoo la lil xismayni jëm ci ñaari xaaj. fasaarata kon day mujj tawxiidayni di yaari tawxiid. fa awwalun xaaj bu njëkk ba takallumun dañ koy woowe tawxiid takallum. wasaani ñaareel ba taarufun dañ koy woowe tawxiidu taaruf. laa tunkiran bul weddi nag bayaani sama leeral gii. Sëñ Tuubaa nee na ginnaaw loolu na nga yëg ne tawxiid dañ koy séddale ñaari xaaj. te kon su boobaa luñ séddale ñaari xaaj su boobaa kon ñaari xaaj lay doon, kon ñaari tawxiid la ñuy am. am na tawxiid boo xam ne moom la ñuy tuddee tawxiidul mutakallimiin ak takallum. loolu mooy lan? mooy wéetal yàlla ci ñett, wéetal yàlla ci jëmmam, wéetal yàlla ci ay meloom, waaye wéetal yàlla ci ay jëfam. moom la Cheikh Ahmad Bamba waxoon ca tasawur sixaar bañ doon tàmbali ne bi zaati wal wasfi wa bil fi'li maa tafarrada al fardu alladi li qamaa ma in lahu fi zaati wal wasfi wa fi af'aalihi thaanin wa man shaa yastafi. sunu boroom moom rek lees war a kennal. ndax lan? ndax moom rek moo kenn. ndax moom jëmmam ja lenn rek la, maanaam amul kenn ku am jëmmam ja, amul kenn ku nuroog moom ci jëmm. amul kenn koo xam ne dañaan suñ borom kat jëmmam ji dafa nuroog géej wala dafa nuroog jéeri ji wala dafa nuroog mbindeefi wala dafa nuroog nàngam, déedéet. loolu da caa wéet, subaa kon nañ ko ca wéetal. waaye ay meloom da caa wéet. ci misaal ñu ne suñ borom moom rek doyloon na boppam ba soxlawul ndimbal ci kenn, loolu moo amul keneen. ñetteel bi mooy ay jëfam. suñ borom li muy jëf moom dong moo ko mën a jëf. bind gi mu bind doomu aadama moom rek moo ko man. bind asamaan, doo dégg ñu ne kenn moo bind asamaan, wala ñu ne am na asamaan soo xam ne gaa yi defar nañ ko. suuf, sànqalañ, melentaan yi, ñoom yooyu suñ borom rek moo ko mën a bind ruux nga xam ne kenn mënu koo gis sax. kon ñett yooyu ci jëmm wéet na ca, wéet ci ay melo, waaye wéet ci jëf. kudul yàlla nag lii doonoo ko. kudul yàlla sa jëmm am na lum nurool. yonente bi sallallahu alayhi wasallam li muy baax jëmmam nuru nañu ñun ñëpp ak li muy gën. kon loola dee su ko ca wéetal. aw meloom buñ ne daa rafet danañ wax ne diw rafetoon na, yonente yàlla Yuusuf rafetoon na, wala keneen ku mën a doon amoon na ab taar, des na ko mën a wax. buñ ne daa xeesoon wala dafa meloon nangam mën nañ ne diw xees na. buñ ne daa njooloon mën nañ ne diw njool na. kon loolu wéetu ca ay meloom. waaye ay jëfam bu ñu yonent bi daa baaxoon danañ ne diw tamit baax na, waaw. donte nag moo koy gën, waaye rek des na ko mën a tudd kii. kon yàlla rek moo wét ci ñett yii.
tawxid boobu nag la ñuy tuddee tawxidu takallum mooy wéetal yàlla ci ñett yi. ku dul yàlla ñett yi wéetoo ci. bu dee nit ku baax la ay nit ñu baax a ngi fi, bu dee garab la ay garab a ngi fi, bu dee asamaan ay asamaan a ngi fi, bu dee suuf ay suuf, bu dee géej ay géej, yàlla da képp kott kese moo wéet ci yooyu. kon nee na tawxiid ñaari xaaj la. xaaj bu njëkk bi moo di ñu xamal la ne yàlla kat dafa wéet ci ñett yii nga xam ne moom moo tënk mbir yépp. waaye nag lii boo ko xamee ba noppi nag moo xam da nga jëfe wala doo jëfe, waaye daal lii xam ko moom. ñaareelu xaaj bi nag moom la ñu tuddee tawxiidu taaruf te moo di tasawuf, mooy di wéetal gi ngay wéetal yàlla ginnaaw ba nga xamee yee nga di ko jëfe nag, nga di ko jëfe te di ko jëfe ni mu yelle sa diggante sa borom sa kem kàttan, di ko jëfe sa diggante sa borom sa kem kàttan nga xam ne yow nekkut looy wax nii waaye da nga koy jëfe, wala boog looy jëf ci zahir nii waaye da nga koy jëf ci zahir ak jëf ci baatin. mi ngi mel ne tawxiid bu njëkk bi mi ngi mel ne ñu ne la géej nga xam ne bu ñu la laajee géej da nga ko mën a xam. képp koo laaj géej tam yeewu am xel da koy xam, danañ géej daal am ndox mu dajaloo ci benn barab nit ña dem di fa nàngam, waaye nag dafa bari lool ba kenn mënu koo jeexal xam nga xam ne mboolem information yi am ci géej liñ mën a xam mën na la koo wax. waaye nag ndax dugg na ca géej ga déedéet, ka nga xam ne moo dugg ca géej ga wëreelu ca biir nuur ca suuf xam la nekk ci xam nangam, xam ne fii pétrole la nga fi nangam a ngi fi, kooku nag la ñuy tuddee tawxiidu taaruf. mooy ki nga xam ne wéetal gi mu wéetal yàlla nag dafa dem ba feeñ ci ay cëram mu di ko jëfe di ko sellal dem ba yóbbu ko mu xam yàlla saa borom mooy tasawuf. kon loolu mooy ñaar yi mu la wax, tawxiidul mutakallimin ak tawxiidul aarifina billah. ndeysaan mi ngi noonu. kon jullikat yi bari nañu, waaye ndax jullit ñi bari nañu? jullikat yi mooy ñi nga xam ne neen yàlla kat moo digle julli, bu ñëwee ñu jàpp sëgg siggi def la ñuy def daal di dem, ñooñu moom bari nañu. waaye nag lu tax kon ñuy sàcc daal ca buntu jàkka ja? ndax ab jullit moo ko sàcc? déedéet, ab jullikat mën na koo sàcc. ndax lan? ndax dafa yor tawxiid bu njëkk bi, moom daal këppal sëgg siggi moom def na ko, mi ngi noonu. waaye nag ka dund yàlla ba yàlla nekk ci biir xolam, kooku du jël alali jàmbur. kon bu fekkoon ne ay jullit ñoo fi nekk, kon ay dàll du réer ca jàkka ja, kon ab jullit du rey mbokkum jullitam, déedéet. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kii njaaloo jamono ji muy njaaloo nekkatut ab jullit, ngëm nga nekkatu fa, ndax bu ca nekkoon kon du mën a def loola. kii naan sàngara jamono ji muy naan sàngara, jullit ba nekkatu fa, mi ngi noonu. nee na wa zaaka boobee te moo di tawxiid bi nga xam ne tawxiidu takallum yunsabu def na ko askane lil umumi jëme ci ak matale, kama kaana naka mu nekke za bii te moo di tawxiidu taaruf xadintama di askanoo di borom ak askanoo ilal xusuusi jëme ci ak jagle akuk jagoo. wa saaxibul umumi borom matale ga maa mooy la nga xam ne taqaddama jiitu woon kalaamu naa sunuy wax fii ci moom, kitaaban mu nekk ab téere boo xam ne nuzima wayees na ko. wa huwa moom sax allati mooy téere ba nga xam ne nasarahu wesaroon na ko as-Sanusi al imaamu Sanusi mu mag moomee, sibtu rasuli rabbina kay satub yonantub sunu borom al qudduusi sunu borom mi aji sell. comme tudd na yonant bi nag mu ne salla yàlla na dolli xéewal, wa sallama ta dolli wóolu kan moo koy def mu ne al ilahu buur ba jëm ca kan alayhi jëm ci yonant bi. wa radiya ta mu gërëm moom yàlla anhu walis al imaamu Sanusi mi adda kulli arab limu bépp arab wala nga ne bépp lépp luy gaar aka dem arab mën naa ci ñëw. léegi nag Sëñ Tuubaa di la indi fi détail bu am solo. nee na lan? nee na léegi tawxiid bi nga xam ne moom lu ñuy wax doomu aadama la rek mu mën koo xam, nee na loolu jullit ñëpp am nañ ko. loolu jullit ñëpp am nañ, bépp jullit boo woo ne ko waxal ma ci yàlla mu ne la yàlla kenn la, yàlla am na, yàlla kenn juru ko, yàlla mën na lépp, yàlla tëlewul dara, yàlla nangay mooy yi nga war a gëm yépp. boo demee ndax yàlla am na morom mu de déedéet, ku bind jaam yi loolu moom ñëpp jullit ñëpp dañ koy xam, dañ cee fere ji. moo tax mu ne wa daaka lil umumi yunsabu kama kaana ila al xusuusi za qadintama. waaye nag loolu mu nga ko laaj mun la yàllaa yeeyow jaamu, yàllaa santaane nanga moo loolu
ña nga xam ne nag dañ koo jëfe ba mu feeñ ci seen xol ba sell nee na lool nag tawxiid boobu nag du ñëpp a ko am loolu ak jagle ñenn ña rek ñoo ko am ñenn ña rek ñoo ko am mooy junni nit bu ñu jullee ñu néew ñoo ca jullee na yàlla bëgg ñoom la yàlla seet seen xol ba gis ne ñii kat tabarkàlla isaan junni nit bu ñu wooree ñu ci bari dañoo woor nii rek ngir mënuñoo ñàkk a woor waaye ña nga xam ne dañoo woor seeni cër woor defar seen xol ñooñu ñu néew la moo tax mu ne tawxiid bu njëkk bi te moo di takallum nee na boobu moom jullit ñëpp mën nañ ko teyit xam nañ ko waaye tawxiid bi nga xam ne mooy tasawuf nag mooy dund ko ndigali suñ borom yi li suñu borom waxee nañ laabal suñu xol nañ def nangam loolu nga dund ko ba mu feeñ ci say cër ba sa xol set nee na booba nag du ñëpp a ko am moom te moo di tasawuf rek tawxiid bi nga xamee ne mooy tawxiidu takallum mooy bi nga xam ne nag ay wax la rek nee na booba moom jotoon naa caa way ab téere jotoon naa caa wax mooy téere ba ma woyoon nga ne ko mooy ban mu ne mooy téere ba al imaamu sanusi wesaroon te moo di umul barahin imaamu sanusi mi nga xam ne sëtub yonent yàlla bi la sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan téere ba mu wesaroon moom woyoon naa ko te moo di mawaahibul quddus moo tax ma ne la moo jiitu bii mawaahibul quddus Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu lam fa wax mooy tawxiidul mutakallimiin yàlla am na lu tax mu am andil la ay détails yàlla tàmbaliwul fenn andil la lu tax mu wax la loolu yàlla nangam nga xam ne loolu moom jullit boo ko leeral rek da koy daal di xam ci saasa da koy daal di xam nga ne philosophe la nga ne mën nga cee dàggasante mën nga cee werante ku la bëgg a indil ay jafe-jafe ñu bari jàng nañ ko waaye loolu nag ki nga xam ne mën naa ñëw layal yàlla ne yàlla am na yàlla tàmbaliwul fenn yàlla nangam mën na koo layal ba ñëpp ne macha allah waaye est ce que moom mi ngi koy dund mën na am sax du julli mën naa am sax du julli mën naa am buy julli day këpp mën naa am sax du woor waaye nag teewul mën na koo wax nii waaw nee na booba nag mooy ba ma wayoon moo di mawaahibul quddus mu ñaanal al imaamu sanusi ak yonante bi ne yonante bi yàlla na ko yàlla def salaatu salaamu al imaamu sanusi yàlla na ko yàlla gërëm adda kulli arab mooy bu ñu ko waxee rek mooy loo xam ne day taq ci dara nga mën koo gis waaye nag mënta beru mooy loo xam ne daal mënta beru ñu ne mi ngi nii yooyu nag dafa bari moo tax Sëñ Tuubaa ne limub lu toll noona ci misaal couleur mënta beru maanaam mënoo jekk-jekk daana lii ab zone la lii jàpp ko wala nga wane ko déedéet zone day nekk ci yére nga ne yére bi daa zone wala ci miir wala ci dàll wala ci nàngam weex mënuñu la lii mooy weex jàpp dara ne la lii ci boppam mooy jëmmi weex tëqul ci dara moom weex la moom déedéet day taq ci kër wala mu nekk ci peinture ñu ne peinture bi daa weex wala nàngam dégg nga njool wala gàtt loola garab da koy def wala nit def ko ñu ne nit kee njool waaye jëmmi njool ci boppam wala gàtt wala ñuul wala xees wala mer wala bég yooya nit da koy def ñu ne kee bég na waaye nag du beru xam nga yooyu daa bari moo tax ma ne limub lu toll noonu yàlla na ko yàlla def ci salaatu salaamu sotti ko ci yonant bi waaye yàlla def ko ci ay ngërëm sotti ko ci al imaam as-Sanusi ku baax la al imaam abu abdillah muhammad ibnu yusuf ibnu omar as-Sanusi dañ koy askanale ci xabilaam ci askanam moom nag ndeysaan juróom fukki at ak juróom-ñett rek la amoon mi ngi gane woon jamono ci gàddaay gi 832 faatu 890 ndeysaan kon mawaahibul quddus la muy waxtaane mooy tawxiid bi nga xam ne tawxiidu takallum la mooy wéetal yàlla ci jëmm ak melo ak i lan ak i jëf te loolu jullit boo ko wax dana ko xam amal la si ndaal xaaj ba nga xamee ne xawaa làq na alxusoo sa jagooga foofu moom nag maa mooy la nga xam ne nati danañu indi bi ci moom aydan ba tey hunaa fii muntazima muy aji wayu maanaam mu nekk lu ñu way rek muntazama wajatuhoo fekkoon naa sax xadd sannafa muy taarif al ahbaaru fóore yi boroom xam-xam yi fii ci xaaj bii te moo di tasawuf dafaatira ay kàggu lahaa yoo xam ne am nañu asraarun ay mbóot comme kan mu ne ka seyxinaa ku mel ne sunu sëriñ ba al mujaddidi ka di ab mujaddid kay aji yeesal yoonu yonantu bi al Ghazali mooy imaamul Ghazali wabni ataillahi ak ku tudd ibnu ataillahi dil maali kay boroomi kawe wa seyxinaa ak sunu sëriñ ba al kuntiyu ka ñuy dàkkante ko ju kuntiyu dil anwaari kay borom leer ya xawsil waraa kay xettulu mbindeefi xutubi raxaa kay njiitul kuréel ba
al muxtaari kadi ku ñu tànn ndeysaan daa leen ko firee kay kuuru gën ga waaye loolu ñu bari duñ ko xam waaye kay njiitu kuréel ba rek wa sayxina ak sunu sëriñ alxalifati alxalifa al muayyadi kadi ku ñu dëgëral bil xaq ci dëgg min rabbil waraa gu bàyyikoo ci borom bindee fi te moo di muhammad mooy muhammadil xalifa wa sayxina ak sunu sëriñ al mufassiril qur'aani kay aji firi al qur'aan nu mu tudd mu ne muhammad al mansoobi kadi ku ñu askane li daymaan yi jëme ca giirug daymaan ndeysaan Sëñ Tuubaa dalaa wax ñaari xaaj la xaaj bu njëkk bi nee na la moom laa woyoon muy mawaahibul quddus xaaju ñaareel bi nag bi nga xam ne du ñëpp a ko mën a am mooy mën a jëfee ndigal yi mën a wéetal yàlla ni mu ware ba mu feeñ ci say cër ba nga am ak defaru nee na xaaj boobu nag moom ci laa fas yéenee ñëw te moo di tasawuf dama ko bëgg a way nag mu ne dëgg la fekkoon naa ay worom xam-xam yu jàmbaare jot nañ cee taalif ay téere yu dul jeex tey téere yooyee ñëkkul solo de téere yu am solo la yoo xam ne ay mbóota gi secret la feesa dell mu tuddal la ci ñenn ñi nag ku mel ne al imaamul Ghazali fekkoon naa mu taalif yi nga xam ne ci masabu imaamu Shafii la nekkoon di ab suufi bu mag taalif na ay téere yu bari bokk na ci ihyaa ulumuddin wala boog ihyaau ulumiddin moom la taalif nee na fekk naa ko ca al imaamul Xasaali mi ngi juddu ci gàddaay gi 450 faatu 505 nga xam ne juróom fukki at ak juróom rek la dund al imaamul Xasaali al imaam xujjatul islam abul hamid muhammad ibni muhammadin al Xasaali mi ngi noonu fekkoon naa tamit ibnu ataillah borom téere bu am solo bi al xikam moom it jotoon na cee taarif ci wàllu tasawuf kooku yàlla may ay kawe la ndeysaan mi ngi juddu 658 ci gàddaay gi génn àdduna 709 nga xam ne moom it juróom fukki at ak benn rek la am fekkoon naa tamit sëriñ bu baax Cheikhina al Kunti yi moom it mu jotoon cee taalif te mu ngi tudd Sidi Muxtaar ibnu Ahmad ibnu Abi Bakr al Kunti ndeysaan nga xam ne moom it mi ngi juddu ci 1142 génn àdduna ci 1226 moom mag la woon ndax dund na juróom-ñett fukki at ak juróom-ñett fukki at ak ñeent fekkoon naa tamit ndeysaan doomam ja Sidi Muxtaar al-Kunti moom la wax ne xawsil wara mooy xettalu mbindeef loolu nag yomb na mbindeef yi boo leen fekkee ñu réer nga gindi leen subaa xettali nga leen sa kem kàttan bokkut ak xettalu yàlla nag bokkut ak xettalu yàlla fastaxaathahu alladi alquran andi na baat boobu ndeysaan xutbir raxa mooy lan mooy ki nga xamee ne ñëpp ci moom la ñuy dellu mooy ki yor idaara bi maanaam boo demoon ci école ba am na koo xam ne moom la ñuy dénk jëmmi école bi nga ne bu dara manqué moom lañ koy wax programme njàng bi moo koy saytu moom daal lépp ci moom lay tourné lépp ci moom lay tourné kooku la ñuy wax xutbir raxa bu doon ab guerre la ki nga xam ne moo naan nañee dem fee nañee taxaw fee xutbir raxa la entraîneur yi nekk ci football yi xutbir raxa lañ ci wàllu woowa mooy xool ñu dugal bu ko neexee génn kii bu ko neexee mu ne kii nekkal fi mu yàgg mu ne ko jugali foofa ñëwal fii na kee dem nga ne moom mooy soppax ni mbir yi waaw mooy day am tasarruf ci mbir yi ndeysaan naka noonu bokk na ca cheikhina al xalifa muy muhammadin al xalifa kooku doomam la mu tudd cheikh sidi muhammadin al xalifa ibnu cheikh sidi muxtaar al kunti yu mais ba mu fi jógee sax moo ko wuutu woon nee na kooku yàlla dëgëral ci dëgg la ndeysaan moom daanaka ci ati tubaab yi rek fekk na ko fi ay 1826 kon xam nga kooku moom kiiwut lool yàggul lool Cheikh Sidi Muxtaar mais Cheikhina al Kunti yi mais ma jóge ban téere la taalif mi ngi taalif téere bu ñu tuddee al kawkabul waqaat waxoon naa ko bu dee doomam ji nag moo taalif téere bu am solo boobu yi ngeen di dégg te moo di junnatul murid te Sëñ Tuubaa di ko faral di tudd lu bari moo di doomam ji di muhammadin al xalifa bokk na ca ñi ta taalifoon mooy muhammad ad daymaani des na ko dàkkantal ad daymaani des na ko dàkkantal al yadaali wala ashinqiiti moom mi ngi juddu 1096 génn àdduna 1166 moom 70 ans la amoon ñii ñëpp Sëñ Tuubaa nee na fekkoon naa ñu taalif ci xam-xamu tawxiid bii nga xam ne dalay ginnaaw bi nga xamee yàlla waaye da nga koy jëfe
jëfe nga di ko sellal ba raxas sab xol te moo di tasawuf nee na ñi yëpp fekkoon naa la ñu taalif ci radiyallahu anhu nee na wa gayrihim ak ñeneen sax minal mashaayixi ci ay sëriñ al iwaam yu di way màgg jamaana yàlla nañu boole allahu yàlla bihim ak ñoom yowmal xiyaam nee na fekkoon naa ñeneen ñu ma tuddut ñoo xam jot nañ cee taalif ay téere yu am solo ñii di ay gaa yu baax lañu yàlla nañu yàlla giseel ëllëg bis penc ba mu mel ne da nga koo laaj nag waa yow comme ñii ñëpp taalif nañ ci moom lu tax nga di ci taalifaat mu ne lakinnama kutubuhum waaye nag seen téere yooyu li tuuli ngir gudd gam guddoon zahida won na ko ginnaaw zahida dëddu na fiihaa ci moom jullu haadal jiili li ëpp ci génération bii mooy li ëpp ci maas gii faxtartu ma daa di tànn man Sëñ Tuubaa zastiaanatin di boromuk dimbandikoo bil waali ca kilifa ga mu yàlla nagmal la si way la nga xam ne nasarahu wesoroon na ko al yadaali al imaamu yadaali muhammadin al yadaali ndeysaan lu tax nga tànn ko ci mu ne li jamiihi ngiruk dajaleem ngiruk booleem jamii ma mboolem la nga xamee ne li salafi ñeel na dawal ba ñeel na mag ñu baax ña bi kaw ni ci ak nekkam xaatimata tasawuf di mottali tasawuf di tëj tasawuf Sëñ Tuubaa nee na li tax man ma ñëwaat nag di ci way mooy ñoom seen téere ya am na solo waaye dafa guddoon nag ay téere yu rëy la te nit ñi dañuy tàyyeel ci jàng téere bu gudd moo tax li ëpp ci génération bi duñ ca mën a jariñu man nag bi ma ñëwee ma ne xaaral ma dimbali ko yàlla saa borom subhaanahu wa taala xool li nga xamee ne al yadaali jotoon na koo wesar muy xaatimatu tasawuf man ma jël loola segg ko ñëw tënk ko rek mu nekk masaalikul jinaan ñu ne ko téere yi kat bari na lu tax nga tànn téere al imaamu yadaali mii mu ne ndax damaa koo seet damaa gis ne mboolem ñee seen téere ya moom tënk na ko ci biir téereem boobu tënk na ko ca ba noppi tamit dafa mel ne téereem bi bu fekkoon tasawuf dañ koy defar ba mu war a jeex dafa mel tëjte la moom dafa ñëw na tëj ko nag ub ko maanaam al imaamul yadaali mboolem lu gaa yi baaxee waxoon da koo tënk ci benn téere Sëñ Tuubaa nag ñëwaat ne comme moom téereem bi dajale na ci lépp kon man xaaral man ma jël téereem bi segg ko defar ko génn ci masaalikul jinaan bii génn ci masaalikul jinaan bi ndeysaan cey na yàlla fay leen ñoom ñëpp fa jiitu ma daal di andi nag fii ci moom bi kitaabin ci téere boo xam ne xadda xawaa làq na mooy am na shifaa aman saafara ka nga xamee ne asxama ràggal na alhawa bànneex qalbahu xolam ok asxama ràggal na alhawa gi mooy faayil bi qalbahu xolam moo tax ma ne bi ma defee loolu nag ci la indi téere boo xam ne nag képp koo xam ne sa bànneex da nga koo topp ba mu feebarloo sab xol indil naa la saafara mooy tasawuf bu sell mi ngi ci biir téere bi boo ko toppee rek sa xol dana set nas man muy aw way woo xam ne yarum mu dana yéwénal xaala kulli mubtadiin wala mubtadi mbirum bépp aji tàmbali soobu ci yoonu tasawuf wa xaala muntahin ak mbirum aji àgg isaalam yaxsudi bu fekkee nag kookee dafa iñaanut ndax isil xasuudu ngir naka boromu keñaan wala boog niki ab añaanaa kon laysa santifaaxi déet muy boromuk jariñu bi fadli man ci ngëneelul ka nga xam ne asara jamonoonte naag moom bittibaaxi ci nangu koo topp wala yasurruhu du ko bégloo madal azmaane diir bu jamono si waa halaaki lu dul ak faatoom rek bilaa tawaane ci lu dul yeexee kon aatana yàlla nanu musal allahu yàlla minal xasuudi ci iñaan wa kulli mubghidin ak képp koy aje bañ wasil juhuudi ak boromuk weddi ndeysaan Sëñ Tuubaa nee na bi ma ko seggee ne ci la indi téere boo xam ne képp koo xam ne seytaane wala sa bànneex wala feebari xol yi dafa yàq sab xol téere bi dana ko raxasaat aw way la woo xam ne kii doog a tàmbali soobu yoonu tasawuf mën na cee jariñu waaye ka dem ba àgg tamit mën na ci jariñu ci sàrt bu fekkee nag iñaanut ndax kat nit ki am na fu muy dem ba àgg ba dem ba kawe lool ci benn niveau bu gisee keneen koo xam ne mën na koo jariñ day iñaana dem foofa le boroom xam-xam bu mag jàng ba nit ñi di ko war naan diw am xam-xam mu gis fànn goo xam ne xam ne man kat lii nii fànn gii diw mais mën na ma koo jàngal léeg-léeg bu ko yàlla dimbal day rëy yu jël ab téeréem dem ca kooka ngir nit ñi ne diw mi ñoon coow kat ma nga ne dem ca diw mu di ko jàngal waaw moo tax ko subaabu loolu ab iñaanaa kon lay doon mu ne ndax ki nga xam ne dafa iñaan wala mu rëy wala yu mel noona nee na mën naa jamonoonte koo xam ne mënoon naa jariñoo ci moom bu fekk nangu na koo topp wala nangu naa dem ca moom jàngi waaye loola ak rëy moo koy jàpp ba du ca dem tayit ki iñaan sax dëgg-dëgg nag kim iñaane benn suwee rek benn yéene rek lay am
muy kii nii lii mu am taman awma ko yàlla na ko ñàkk rek, wala boog yàlla na faatu sax benn yoon, yàlla na ci yàlla musal. loolu lu am la surtout waroom xam-xam yi. waaw nga am xam-xam lool nit ñi di la kii jekk-jekk rek beneen borom xam-xam fël fee nit ñi jublu ko di la fa romb dem ci moom ba wërtandiko la da nga koy iñaane wala nga yéene ko lu bon, yàlla nañ ci yàlla musal. loolu baaxut. waaw ku la raw ci dara rek demal ne ko man kat jàng naa lool waaye man miraas mii dama sama xel bariwu ci, jël sa téere dem sukkaal ci kanamam jàngi, bu ko nëbb nag ndeysaan, bu ko nëbb. nee na kon yàlla nañu yàlla musal ci ku iñaan ak koo xam ne daf lay bañ ak xëy di la weddi te wax dëgg yàlla amu ca benn defoo ko dara nag, wallahu aalam. ahyaytu dekkil naa, dundalaat naa fiihi ci biir masaalikul jinaan bii maa la nga xam ne amaatahoo rayoon na ko alwaraam mbindeef yi minal ulumi ci ay xam-xam. lu taxoon nit ñi rey ko mu ne id araahum ba mu leen gaaree ba mu leen dikkale alkara ngëmmentug càggan. waaw ngëmmentu goo xam ne ci càggante la bàyyi ko. dafa bari ci tasawuf ay mbir yoo xam ne nit ñi dañ koo gëjoon a dégg nga ne fàtte woon nañ ko ndax waroom xam-xam yu mag ya yi mu tudd seeni téere bañ fi jógee yàgg na te amul kenn ku ñëwoon yeesal ko. moo tax Sëñ Tuubaa ñëw rek indiwaat xam-xam yooyu nga xam ne nit ñi fàtte woon nañ ko di ay xam-xam yoo xam ne day defar nit. moo tax Sëñ Tuubaa bi muy doog a ñëw bokk na ci liñ ko doon sikkale dañ naan moom lim indi dañ koo xamut. la daloon yonante bi rek yonante bi mu ñëwee dañ koo tuumaal ne yonante bi lim indi ñun xamuñu ko ndax booba fekk na yonante gëj naa ñëw ba nit ñi nekk ci ak jaahiliya. Sëñ Tuubaa jamono ji muy ñëw fekk na wàllu tasawuf dëgg-dëgg daanaka booba nit ñi xamaguñ ko fàtte nañ ko lu dul ñu néew. moo tax bi mu ko indee rek dañ naan ñun yoon yu mel ni xamuñu ko. moo tax dekkil naa ci ay xam-xam yoo xam ne waroom xam ne indi woon nañ ko waaye nit ñi dañ koo rayoon dañ koo suuloon ba kenn xamatu ko waaye nee na man dekkil naa ko ndax nit ñi dañoo demoon ba sàggan ba gëlëm ba fàtte ko. lu tax nga way téere bi mu ne la'allanii ndax lee man ndax yàlla waaye ujju saa deefi ma fay def na ma fay gadan ëllëg yowmal xiyaam bi lu xusnaa ci àjjana. xusnaa fii mooy àjjana lillazina ahsanul xusnaa ma al yadaali ànd ak al imaamul yadaali fil maqarri ca saxukaay ba al asnaa ba gën a yëkkatiku. mu ne maa ngi yaakaar ci yàlla way gii ma way téereb al yadaali yu mii indi ci ay xam-xam yu nit ñi mën a jaare ba jub maa ngi yaakaar ci yàlla ëllëg yàlla na ko yàlla nangu ba ma ànd ak yadaali suñ borom faye ñu ci àjjana ca barab ya gën a kawe. àjjana dafa am ay degré ni nga xamee ne fii dafa am étage am deuxième étage am nangam loo gis dafa am ay tolluwaay am na oto bu gën a kawe avion am na place boo xam ne classe la am boo xam ne économique la ndeysaan économique nga xam ne day gën a ne ñun suñ borom yóbbu ñu ca barab ya gën a kawe ci àjjana maag al imaamul Yadaali amin na yàlla defal leen ko te defal na ko. mu ne wa atlubu maa ngi sàkku nag ad daawata ñaan nga de mi man mu bàyyi ko ci képp koo xam ne nazara xool na masaalikul jinaan képp xool ubbi ko nii rek xool wala mu xool feggoo rek nazara xool na ko. wa min mutaalihin ak ci aji yër mooy ka ko ubbi nag di wëlbati di xool waaw ñaari xool yi bokkuñu kee daa xool rek yem ci kii nag daa xoolub jàng. fa axraa rawatina man xaraa ngay gis ñu bind ko ay xaraa waaw man xaraa ka ko jàng nag ki nga xam ne dañ koo tegal téere bi jàngal ko ba mu jeex muy man ak yéen waaw man ak yéen ni ñu koy def nii di ko jàng. nee na kooku moom ci kooku laa gën a sàkku ñaan nag. wa kullu man képp koo xam ne nazara xool na téere bi fal yad'u na ñaanal lanaa ñeel ñu bi gayri ma fal yad'u lanaa nañu ñaanal bi gayri ma ci ngën gi loo xam ne yudaa des na ko ñaanal li habdin ñeel ab jaam boo xam ne ahsana rafetal na. is ngir addu'a ñaan de yanfaxu dana jariñ mayitan aji faatu fil xubur ca bàmmeel ya wa yanfaxu te dana jariñ alxayya aji dundu ja wa yujibu tey day waral al ujur yool yu bari. kon Sëñ Tuubaa fii mi ngi jàngale ne ndekete nit amul fenn fu muy toll ci yàlla ba noppi ne man weesu naa ko ma ñaanal. waaw yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sax bu ñu ko tuddee dañ ñaan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam loolu ak ñaan la ci moom. ñu tuddee saxaaba yi ne radiyallahu anhum te moo ne yàlla nee na radiyallahu anhum wa radu anhu yàlla ci bopp nee na man gërëm naa leen waaye teewut boo leen tuddee da ngay yokk yàlla ne yàlla doolu lay gërëm du doy. Sénégal nag seen aada mooy ñoom jàpp nañu nit ku baax kenn du ko ñaanal même bu ñu demee ca barab yi sax duñ ñaanal ko fa tëdd ndax dañuy jàpp ne moom nit ku baax la moom ay mbiram baax na déedéet waaw
te léeg-léeg nga am koo xam ne yow yaa ko jàppe rek ne moom nit ku baax la jërul ñaanal waaye moom ma ca biir moom bu sañoon ñu ñaanal ko de waaw bu sañoon ñu ñaanal ko lu doy waar la sëñ saa may ne rubba xabrin yuzaar wa saahibuhu fi naar yàlla nañ ci yàlla musal bari na nga am yaakaar ci nit ba jàpp ne moom ma nga àjjana nga tàyyi koo ñaanal fekk ñi ngi koy mbugal soxla na ko ko ñaanal loolu lu doy waar la lu doy waar la kon léegi-léegi yow sa bopp yaay jàpp rek ne kii kat ku baax la ndax nangam dëgg la nag am na ay mag ñoo xam ne ay kilifa ay saxaaba ñoo xam ne moom ñëpp xam nañ lañ fi nekkee woon tabarkal waaye teewul nag nañ leen ñaanal ndax Sëñ Tuubaa nee na ku gis téere bii wala nga yër ko xool ci ay page rawatina ki nga xam ne da koo tëral jàng ko ba mu jeex wala mu jàng ca lu bari nee na kooku de maa ngi yéen ñëpp maa ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ma nee na képp ku xool téere bi nag ma ñaanal li gën ci lu ñuy ñaanal jaam boo xam ne mi ngi doon góorgóorlu kem kàttanam waaw ma jëlee sama sëriñ Sëñ Abdourahman nee na loola mooy la Sëñ Tuubaa bind doon ñaan ba wax ne saadatu daarayni maxa kifaayati hammayhima ndeysaan bi ñu koy jàngal noonu la ko waxe woon mooy texeeg adduna ak àllaaxira ba noppi maanaam lépp lu baax ci adduna ak àllaaxira ñu am ko ba noppi mucc ci mboolem jafe-jafe yi adduna ak àllaaxira ak seeni yàqute ñoom ñaar kon daal fii ni ko sëñ bi sàkkoo nun ñii ñu xeebu ñii ak yéen ñi koy déglu ñun ñëpp nañ maase ñaanal ko kon ñi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala yow mi nga xam ne yaay borom bi ñu ngi lay ñaan yàlla nga dolli xéewal sa yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye yàlla na nga dolli ay ngërëm ak i leer sa jaam bii di Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu kon ñi ngi jëfee ndigal li moo ko sàkku de mu ne ndax ñaankat boo gisee mu mat a sàkku mooy ñaan day jariñ kii dund jamono ji muy dund di jariñ ka faatu nekk ci biir bàmmeel ya ñaan kii dund man nga koo ñaanal waaye ñaanit man nga koo ñaanal mu fekki boroom ca biir bàmmeel ba ndeysaan ca biir bàmmeel ba ndeysaan tayit nag day indi ab yool bu mooy yow mi nga xam ne yaa ñaanalaate bul defee ne rek ñaan ka day dem ca ka nga ñaanal jeex na de déedéet yow sa bopp li nga ñaan day nekkaat tuyaa ba dellusiwaat ci yow kon saa yooyu ñaanal jullit ñi na la wóor ne yaa ngi wutal sa bopp tuyaaba lu baax la rawatina ñaanal sa mbokkum jullit moo xam ne dafay nekkut maanaam jekk-jekk toog nii rek xalaat kenn ne diw yàlla na ko yàlla dimbali te xam nga ne moom yëgu ko sax loolu tuyaaba ju rëy la nu téere bi tudd mu ne sammaytuhu tuddee naa ko masaalikal jinaan soobuwaayu àjjana yi maanaam yoon yi nga xam ne day xotti jëm àjjana fii jëmi xaymaa ci dajale la nga xam ne farraqahoo tàqali woon na ko muy wesoroon na ko ad-Daymaani al imam Cheikh Mouhamad ad-Daymaani Cheikh Mouhamad al Yadaali ñaar yëpp dañ ko koy dàkkatal al Yadaali ad-Daymaani ash-Shinqiiti ndeysaan noonu laa ko tuddee mooy li nga xam ne Mouhamad ad-Daymaani da ko tàqale woon man dama koo jël dajale ko gën koo tënk ko tudde ko nag njariñ yi nga xam ne boo ko toppee day nekk yoon wala yóbbu àjjana noonu la téere bi tudd ndeysaan ñu ne ko lu tax nga tudde ko noonu mu ne is ngir kulluma lépp loo xam ne nassa bindoon na mooy yaxaloon na bihi ci moom fil xaatima ca téere boobu ñu tudde xaatimatu tasawuf jiitu andi naa bihi ci moom fii zal kitaab ci téere bi waaye naadima mbir mooy aje way ko nag lépp lu nekkoon ca téere booba dama koo andi moom nag da koo tasaare woon da koo wesoon man nag dama koo tënk wayal la ko mu neex a mokkal lool waaw mu neex a mokkal lool nga xam ne day neex isi duaa yanfau maytan fi lxubuur wa yanfau lxaya wa yujibu l ujuur sammaytuhu masaalikal jinaani fi jamci ma farraqahu day neex a mokkal nga naan tëbtane Sëñ Tuubaa nee na nangam daal di tari mu dem ndeysaan kon la nekkoon ca téere ba moom laa indi waaye man dama koo way ñu ne ko ndax loolu doo nga way mu ne déedéet mu ne summa qad axassu topp jël naa min az-zahabi ca tafsiru alquran ba ñu tuddee zahabul ibris az-zahab al ibris fii tafsiri kitaabillahi al-aziz moom it moo ko way Cheikh Mouhamad Ali Daali mi moo ko way mu ne jël naa ca fawaidan ay njariñ yoo xam ne atmamtu mottalee naa bihaa ci ñoom lëhoo ñeel ko wa rubbama azidu barihaana ma dolli fii ci téere bi baadama lenn loo xam ne aaxasu danaa ko jël rek li takmil ngir matal min gayrihima lu bokkut ak ñaari téere yan muy alxaatima ak az-zahabu ibris foo koy jële mu ne min kutubil xaw mi ci téerey gaañu baax ñi bu ñuy alxaw mi rek mooy ahlu tasawuf
ci téere gaa yu baax ya ka ihyaa al ulum lu mel ne ihyaa ulumuddin bu al imam al Ghazali wa junnatul murid ak junnatul murid li cheikh ñeel sëriñ bi al karim bay aji tedd te mooy cheikh Mouhamad al Khalifa mooy doom ja bokkut ak ku mag ka nga xam ne ndeysaan mooy waajur wa mooy cheikh Sidi Mouhamad bokkut ak moom cheikh al Kunti mu mag ma déedéet kii mooy doom ja Mouhamad al Khalifa ndeysaan mu taalif junnatul murid lakin waaye ida zakartu bu ma tuddee qaala baatub xaala bi damiri ci damir ji noonu rek faraajihun aji dellu laa ila al Ghazali yi jëme ci al imam al Ghazali ash-shahir kay aji siiw ndeysaan wa xayruhu ku bokkut ak al imam al Ghazali yi waaw min haulaa il ghurri ci yii sang yu baax usarrihu damay béral damay xaañ damay tudd al isma tur wa lahoo ñeel ko bi dikri ci ak tudd gu leer naññ waaw ci ak tudd gu leer naññ ndeysaan waxay suma zakartu foo xamee ne tudd naa nag lafza xultu baatub xultu kon fa naxaltu tuxale naa loolu min maani xawlihim ci maanaay seeni wax bu la neexee nga ne fa min maani xawlihim kon ci maanaay seeni wax naxaltu laa ko tuxale fii sëñ bi dafay jëfandikoo li borom xalil def rek booy jàng Muxtasar Seex Xalil ba muy tàmbalee ci bunt ba mu ubbee rek lu mel ni la tàmbalee léegi na loolu boo ko déggee boo demee ba ci biir da ngay noppalu de waaye bis boo ko déggut da ngay jaxasoo da ngay dem ba ci biir naan waa moom lu ma waxoon ci xilaaf ak lu ma waxoon ci xaalaak lu ma waxoon ci nàngam da ngay jaxasoo waaw uwilaak ñuy jàng xalil xam nañ yooyu kon dalaa indil fii tënk bu gàtt lim njëkk a wax mooy téere bi kat xaatimatu tasawuf la ca al imam Yadaali defoon moom laa jël man dama ko way ñu ne ko ndax ci nga yem mu ne déedéet jël naa ci tafsiram ba zahabu ibris ay njariñ yoo xam ne dëxëñ naa ko ci biir masaalikul jinaan bi ngir mottalee ko ndax fa nga yem mu ne déedéet téere yi nga xam ne téere gaañoo baax ñi yu bokkut ak ñaar yee jël naa ca comme yan ihya ulumuddin jël naa fa ay mbir dugal ci biir junnatul murid bu cheikh Mouhamadul Khalifa doom ja jël naa ca ak yeneen am na yu ñu jotoon lim ci ginnaaw mu ne léegi nag kaay ma wax la dara su fekkee da ngaa jàng masaalikul jinaan ba ci biir nga gis mën a xaala rek daal di jàll xaala wax na nga ne tudd ma ko wax mooy bi damir mooy nga wax ma noppi tuddoo ko wax waaw moom de nee na nàngam kon su ma tuddee baatum xaala rek yem ci xaala waaw xaala wax na léegi andiwuma turu ko wax jekk-jekk dem nee na loolu moom jàpp na al imaam al Ghazali la jeex na mu téere ba mu jeex boo dégg mën a xaala daal di wax waaw nee na ca téeréem ba rek daal di jàll xam ne al imaam al Ghazali laa jublu kon kooku moom leer na mu ne waaye ku bokkut ak imaam Ghazali mii ci gaa yu baax yi maanaam ahlu tasawuf kooku su may indi waxam damay tudd aw turam mu leer naññi ma ne Cheikh Mouhamad Kunti nee na nangam wala Cheikh nangam nee na nangam indi ko ku bokkut ak al imaam al Ghazali mii moom damay indi turam bu dee al imaam al Ghazali nag dama naan nee na rek daal di jàll kon loolu moom teel koo leeral. léegi nag léeg-léeg da nga gis ci téere bi ma ne xultu mooy fii de wax naa saa yoo déggee ma ne xultu nag kooku moom samay wax la man Sëñ Tuubaa sama commentaire la waaye nag mooy la ma déggee ci seeni wax ñoom dañoo wax ba noppi bi ñu waxee indiwuma seen wax damaa xool man la ma déggee ci biir seeni wax loolu ma indi ci ab commentaire waaw nga ne samay waxi bopp la waaye wax ja nag maanaama moom maa ngi ko jëlee ci seeni wax cey waay radiyallahu anhum jamian na yàlla fay leen cey fa min maani xawlihim naqaltu ci laa ko toxale kon defe naa lii leer na kon masaalikul jinaan bi daal sëñ bi ndeysaan téereb cheikh Mouhamad al Yadaali bi tudd xaatimatu tasawuf moom la jël way ko jël ca tafsiram ba zahabu ibris dugal ci biir jëm ci téere gaa yu baax yi dugal ci biir bokk na ci ihya ulumuddin ak al kawkabul waqaat ak junnatul murid ñoom ñëpp dugal ci biir léegi nag bu nee na su ma nee wax na rek yem ca al imaam al Ghazali laa ci jublu ku dul moom danaa indi turam ne diw nee na nangam mu leer naññi bu fekkee man nag maa jël sama initiative boobu daan ne xultu man kat nee naa nangam xamal ne man damaa bàyyi ñoom bañ wax ba noppi ma xool lan laa dégg ci seeni wax la ma indi sama commentaire teg Sëñ Tuubaa nee na fa kullu ma lépp loo xam ne fii nekk na ci masaalikul jinaan bi saxiihun aji wér la usbita loo xam ne saxalees na ko fa xassin kon nag na nga rafetal fa xassin nit ngay gis nag waaye fa xassin na nga rafetal azanna njort la bu defe ne ab yàq la nag déedéet noonu lañ koy waxee fa xassin na nga rafetal azanna njort la bii ci téere wa asbitan te nga saxal ko waaw nee na lépp loo gis ci masaalikul jinaan bi jàppal ne tuxal naa ko tuxal gu wér
lu ci nekk rek am naa fu ma ko teg tuxal ko tuxal gu wér. kon nag baye boo sa njortu rafet ci baye boo nga saxal ko loo topp rek dana am fu muy dellu wala yasudduka ngal la bum la dëdduloo anil qabooli walis nangu téere bi kaw nii nekk gi ma nekk xasiral baaxi di aji gàtt ab jéego mooy di aji manque expérience fiisal jiiri ci gilemaas wala yasudduka jaaduwul mu lay dëdduloo madda zaman dëddu mooy won ginnaaw madda zamaani diirub jamono yi an aksi yi walis ak jëlam kaw nii sama nekk mina suudaani di bokk ci nit ñu ñuul ñi is ngir akramul ibaadi ñi gën a tedd ci jaami indallaahi fa yàlla aksaruhum mooy gën gaa bari seen ña ca ëpp taqwan ragal yàlla bi lestibaahi ci lu dul lënt tayit nag falay sa yoojibu du waral mukk sawaadul jismi ñuuluk deru yaram sabahatal fata des ak cem si wa suu al fahmi ak gàttuk dégg ndeysaan nee na lan nee na lépp lu nekk ci téere bi na la wóone tuxal naa ko dama koo tuxal gu wér jékkuma jekk rek di wax sama waxi bopp déedéet dañ koo tuxal gu wér ba yow sa xel maanaam nga rafet ci njort bul ne téere bi du ma ko jël ndax sëñ Tuubaa ndax xam nga jamono yi mu koy way booba daanaka xëy na si yenn siiw geek yenn xame gi léegi ñu baree bari bala ñoo jël ab téere day fekk borom siiw lool nga xam ne boo ko tuddee ñu ne al imaam Xasaali nga xam ne ñëpp xam nañ waaye nag léeg-léeg yàlla koo xam ne aw turam mën na am siiwagut wala yu mel noona mu def téere bu am solo nit ñi bañ cee jariñu ngir lan ngir kooku xamuñu ko nee na déedéet xasiral baaxi li ma ñàkk a siiw xëy na ngeen ñu ñàkk maa ràññee ci fànn gii wala yu mel noona moom tax na nga bañ a jël téere bi déedéet daa tudde noonu boppam rek waaye nag wax dëgg yàlla tawilul baax la ca génération booba soo ne fii zal jiili booba ca jamono jooja la ca génération booba boobu bu ñu daan tudd ponkali ci tasawuf ñeneen lañ daa tudd nga loolu nag bu mu tax nag nga jàpp ne rek téere yooyu doo nga am solo déedéet naka noonu téere bii bu ko won ginnaaw mukk ne du ma ko jël du ma jël masaali du ma ko jàng ndax lan ndax da ne Sëñ Tuubaa bi nit ku ñuul la tey jamono yooyu booba loolu mooy xew booba naar yi dañoo yàgg xeeb nit ku ñuul dañuy defee ñoom amuñu xam-xam déedéet ndax lan mu ne ndax yàlla kat dafa wax ci alquran ne inna akramakum inda allahi atqaakum ñi gën ci yéen mooy ñi ci ëpp ak ragal yàlla kon foofa der amu fa solo neen loolu moo ab der amu fa solo kon nag bul bàyyi xel sama der beeg yu mel noonu tey sax na nga xam ne nag der bu weex ak der bu ñuul loolu amul effet nekkul ne nit ki bu yoree ab der bu ñuul rek daa war a nekk nit ko dese wala koo xam ne amul ak dégg wala nangam déedéet fii Sëñ Tuubaa dafay défendre li ñu tuddee négritude maanaam der kii fii Sëñ Tuubaa dafa universalité Sëñ Tuubaa fii la nekk Sëñ Tuubaa dafa bëri ay facettes am na côté boo xam ne Sëñ Tuubaa du rek mbirum murit du rek mbirum tariixa du mbirum tasawuf du mbirum jullit du mbirum africain waaye mbirum adduna la gis nga fii dafay défendre der bu ñuul nga xam ne yéefar bi sax te nekk nit ku ñuul da ciy yëg boppam xalaat bii lañ am mooy boo nekkee nit ku ñuul ni sa karaw gi gàtt sa xel mi day gàtt noona moom mu ñëw nekk nit ku ñuul raw ñëpp gën leen dégg arab dàq leen a way gën a ragal yàlla gën a def lépp kon nekk nit ku ñuul der bi rek loola juute wut ak dara nag ñu ne nit ki dafa gàtt xel wala nit ki amul ab intelligence déedéet wala tadaa bul bàyyi nazmi ya sama way wii muy sama téere bi yaa nabi yow aji am ji xel yow aji xelu ji li adam ittibaa'i maa ngir ñàkk a topp la nga xam ne aqulu maa ngi koy wax nee na bul ma xool jëfewuma li nekk ci téere bi nga ne kon may it téere bi de kon du ma ko jël loolu daa baax rek di toroxlu waaye njëriñ a ngi ci biir na loolu li muy tekki mooy maanaam yow boo déggee ab borom xam-xam bu am xam-xam bul nekk naan sa waaye de li muy wax jëfewu ko loolu sénégalais yi loolu seen jikko la waaw moom li muy wax da koo jëfe boo demee këram nangam de yow loolu bu ko yow xoolal li muy wax ndekam am na jariñ jëlal rek jëlal moom bu ko jëfee mbirum boppam waaye li muy wax moom ndekam am na jariñ jëlal jëfe rek waaye moom nag jëfe na lu ëpp sax li mu wax wala tuqassis tayit bul jagleel fadla rabbin ngëneelul buur xad ala bopp kawe na muy yàlla bisi taqaddumin ci boromuk jiitu faxat képp dong fatëj xalaa kon da ngay réer is ngir rubbama uri barihaana bu wonees barihaana ñu won fatan asyam waqaran ku di ku ñu yeexee mooy ku mujj ñëw maa la nga xam ne raaba umpoon na xam man walis ña nga xam ne xabloo wala walis ka nga xam ne xabloo nekk na ci ak njëlbeenam mooy jiitu woon na ko waa asura te mu jafe woon fa tallu taw bi ñu tuddee taw mësëy xad yabdu amaana mu feeñ amaamal wabli njëkk taw waame waaye wal fadlu ngëneel la njariñ la baykat bay wut de lil waabili ñeel na taw waabil mii dégg nga laali talli déet muy ñeel taw mësëy ndeysaan mu ne
yow waa ji bul wax rek ne gaa yi ñu baax ña koy xas nañ ba jàll ku ñëwaat tamit daanaka tabarkale ñoom ñoo la gën ci lépp ñoo la gën nii ñoo la gën nangam bul jël ngëneelul yàlla yépp nga jàpp ne gaa ñu baax ña jiitu woon yóbbu nañ ko déedéet yàlla doxaliwut noonu wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha ngëneelul yàlla nekkul ne ña jiitu woon rek faaw ñoo koy am déedéet loolu boo ko defee da ngay réer nee na nit mën naa mujj ñëw jamono yàlla won ko jox ko loo xam ne ña jiitu woon xamuñu ko woon sax nag waaw xamuñu ko woon sax nag ña jiitu woon xamuñu ko woon ba jàngee Nuuru Daarayni wax na ci lu mel noona ndeysaan nit mën naa mujj ñëw jamono yàlla wan ko loo xam ne ña jiitu woon ñoom loolu umpoon na waxuma ñu di ko am waxuma ñu di ko am waaye dafa leen a umpoon waaw mu jox la ci misaal mu ne taw bii ñu tudde taw bu mësey mooy taw loolu ñu tudde taw bu ajjuma nga xam ne du taw du bàyyi léeg-léeg mu xaw a taw léeg-léeg mu bàyyi léeg-léeg nga génn mu dënnu nga gaaw duggaal sa kër léeg-léeg mu tàmbalee taw ba ñëpp fat seeni bagage mu arrêté waat nga ne ay toq-toq lay doon nee na loola mën naa am nawet bi moo cee jiitu mën naa am nawet bi tàmbali rek taw booba njëkk waaye ku ne xam ne ngëneel li baykat yi di wut nag li nga xam ne mooy ñoral gerte geeg nangam njariñul taw bi nee na loola mu nekkul ca moom ma nga nekk ca alwabl mooy taw bu amee mooy taw boo xam ne day taw ba suuf si tooy xepp noonu nga xam ne nag taw bii nga xam ne day capp-cappal rek mën naa jiitu taw bi am njariñ noonu tamit nituk yàlla mën naa ñëw jiitu am nituk yàlla koo xam ne moom mujj ñëw fekk li yàlla may kii mayu ko kee looloo misaal la ci Sëñ Tuubaa mii rek wax dëgg bari nañu ko jiitu woon lool waaye lii ko yàlla may nag ku ne xam na ne moom ak jagle la kon nag bul wax rek na ña jiitu woon ñu yóbbu nañ ngëneel li lii nag bayit la boo xam ne boo demee ci maqaamaatul Hariri fa la nekk sëñ bi da koo jël rek andi ko fii ngir def ko shahid mahallu shahid waaw booba al Hariri daala waxoon in yakunil iskandariyu qabli fa tallu qad yabdu amaama al wabli wal fadlu lil waabili laa li tali noonu la ko andee woon foofa sëñ bi da koo andi fii ngir jël ko ngir gën koo firndeel li muy wax rek kon nag falaa tanaasa bul fàtte xiina tasdari waxtu wi nga xam ne yaa ngi xeeb nas mi sama téere bii nafsa xadiisi ummati yaxub xadis ba yonente boo xam ne ummati sama xeet wi kalmatari dafa mel ne ab taw waaw nee na jamono ji nga xam ne dangaa bëgg a jël sama téere bi nag bëgg a wax ne gaa ñu baax ña daal ñoo baaxoon seen téere yi ñoo nekk ab téere ku ñëwati tamit daanaka du am solo nee na bul fàtte la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne sama xeet wi dafa mel ne ab taw rek loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xadis ba mu ko waxoon ca at-Tirmisi dane masalu ummati masalul matari laa yudra awaluhu xayrun am axira nee na sama xeet bi de boo leen di misaal dañoo mel ne ab taw nag mën naa tàmbali gi mën naa am njariñ mujj ga gën a ñàkk njariñ waaye tàmbali gi tamit mën naa gën a néew njariñ mujj ga ëpp njariñ maanaam njariñ la doo xam fa muy nekk ñi njëkk ñi mën nañoo gën ñu mujj ñi tamit mën nañoo gën ab taw mën naa tàmbali ñu naan taw bi de daanaka moom kenn xamul lu mu doon ndax baaxut du taw bu am njariñ ñu dem ba ca digg ba nag mu daal di taw dëggantaan wala ñu dem ba ci mujj ga mu doog a taw bu am solo kon li mu bëgg a wax rek mooy dëgg la nag ña jiitu woon la yonent bi sa wax ci hadis ne moom jamono ji mu doon dund ak ñaari siècle yi ci tegu ñooy ñi gën ci mooy li gën ci siècle yi waaye nekkut par kenn saxaaba yi yooyu ñoo gënoon waaye nag nit mën naa dund ci jamono ji mujj ji ba noppi gën fóop kenn ku doon dund ci jamono jooja nee na kon bala ngaa xeeb sama wayu fàttaliku la hadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nga xam ne ki mujj ñëw mën naa gën wallahu a'lam nazamtuhu way naa masaalikul jinaan bii lu tax nga way ko mu ne nasihatal ixwaani ngir laabire mbokk yi arjo danaa yaakaar biha ci nasiha bii ma def loo ci yaakaar mu ne arda ngërëm la da rahmaani fa yàlla mi nga xam ne mooy aji yërëme ja téere bi kat dama ko way ngir lan ngir jëfandikoo ndigal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe woon lu yonent bi joxe woon dane woon diine ji de laayante biir la diine ji laayante biir la saxaaba yi na ko laayante biir ci lan mu ne xanaa ci gëm yàlla ak yonent bi ak ya ci ajoog yépp rek waaw gëm yàlla gëm yonent bi gëm kilifa yi nga xam ne dañu ñoddi waate jëme ci diine mu ne kon nag téere bi def naa ko ngir jëfe ndigal ngir laabire sama mbokki jullit ñi maa ngi yaakaar ci suñ borom nag mu def ci ak nangu maanaam mu gërëm ko maa ngi yaakaar yàlla defal ma ci ngërëm mu ne wallaha rabbi ajtadi wa huwa karim
kii nag da ngay jël wa ajtadi xam nga wallaha la wax da nga naan wa ajtadi danaa tablu mooy danaa ñaan koy ñaan mu ne allah yàlla rabbi mii saa boroom waxwata mbir moom waaw noonu la ñu firee xaal waaw mooy waxwata fekk moom yàlla bi ma koy ñaan kat karim ku tabe la karim day firi tabe dana firi aji tedd waaye day firi tabe fii sax tabe lañ ci jublu ndax fii comme sëñ bi day ñaan kuy ñaan nag ku tabe la war a jàkkaar lool bi may ñaan yàlla fekk na ma xam ne yàlla moom ku tabe la looy ñaan yàlla mu ne taqabbulal a'mali nangu jëf yi min naa ci nun maa ngi ñaan saa borom subhanahu wa taala jëf jii may jëf mu nangu ko mooy mu gërëm ko rek ak lan mu ne wa aroomu danaa sàkku donte wa aroom nga gis fii ndax way wi wa aroomu danaa sàkku ba léegi gufraanahu ak njëggalam moom yàlla wa lutfahu ak ñeewantam wa rahmata ak yërmande la huna fii ci àdduna wa hënnaa ak fële ci àllaaxira li jamiil umma ñeel mboolem xeetu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam te fii ummatul qabul maanaam umma bi nga xam ne ñoo nangul yonant bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne maa ngi yalwaan yàlla di ko ñaan mu nangu mboolem jëf yi may jëf waaye maa ngi sàkku ci yàlla ak njéggal ak ñeewant ak yërmande maa ngi koy sàkkul saa bopp waaye di ko sàkkul mboolem xeetu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag ci àdduna ak ci àllaaxira la boo déggee ñu ne xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rek xamal ne ñaari xeetu yonante bi dañ koy séddale ñaari xaaj xeet wi nga xam ne ci la yàlla yónni yonante bi loolu moom mooy ñëpp mooy bi yàlla yónnee yonante bi ba àdduna bi tukki ñoo ñëpp ci xeetu yonante bi lañ bokk kon nag ngokk gànt waaye nag fii nag ñaan gi fa mu jublu mooy beneen xaaj bi nag mooy xeet wi nga xam ne nag ñoom bi yonante bi wootee ñoom ñoo ñëw mooy ñette yàlla tànn ñooñu la yàlla kuntum xayra umma ñoom ñooy ngën gi xeet waaye yéefare ya nga xam ne moom bokk na ci xeetu yonante bi sallallahu alayhi wasallam kooku ku ne xam ne ne ñooñu nekkuñu ay nit ñu baax ba yàlla di leen tagg déedéet kon xeet daa am ñaar xeet wi nga xam ne moom la yàlla yónni ci yonante bi ñoom te moom mooy ñëpp ñi gëm ak ñi gëmut waaye nag xeet wi nga xam ne ñoo ko nangul nag ñooñ la sëñ bi di wax fii yàlla na leen yàlla jéggal yërëm leen def ci ñoom ak ñeewant sëñ Tuubaa fu mu toll rek day wane ne moom jullit ñëpp la fi nekkal loolu taalibe bi war nañ koy bàyyi xel xatal baaxut dafa nekk ku nekkut sa mbokkum murid nii rek nga daal ko ci bëgg a génne déedéet dafa sëñ Tuubaa dafa yaataloon mu ne waat lan mu ne wa minhu jalla wa huwa du fadlin ala ibadihi arju biha hudal mala fii tamit da ngay jël lan da ngay jël wa arju xam nga arju ga sori na wa minhu la wax waaye da ngay jël waaw gi ci minhu gi nga jàll ba ca arjo ga waaw kay nga boole kaak moom su ko dee mu nekk wa arjo danaa yaakaar bihaa ci nasiixa bi ci laabire gii nga xam ne maa ngi koy def ngir jëmmi yàlla jàlla màgg na moom yàlla waxwata moom bu fadlin boroom ngëneel la ala ibaadihi ca jaamam ya loo yaakaare ci yàlla mu ne hudal mala njubug mbooloom saxaaba ya ak ña leen toppoon ci ak njub maa ngi ñaan suñ borom subhanahu wa taala téere bii laabére gii nga xam ne maa ngi koy def ngir jëmmi yàlla maa ngi ci yaakaar suñ borom te yàlla nag ku mën a defal ay xéewal ay jaamam lañ maa ngi ñaan mu may ma ca njubug mbooloo ma mooy saxaaba ya yàlla dafa wax ci alquran na fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw nee na saxaaba yi yéen ñii ñëw seen ginnaaw jullit ñii ñëw seen ginnaaw bu fekkee ne am nañ ngëm ak jëf yu rafet yu mel ne ni ngeen ko defee yéen ñooñe de su boobaa ñooñu moom danañu jub danañu gindiku waaye ay bu ñu wane ginnaaw seen yoon wa ngeen jaaroon fa innama hum fi shiqaaq ci xuloo rek la ñuy dëkk waaw xam naa moo waral coow lu bari xuloo rek la ñuy dëkk ndeysaan kon maa ngi ñaan njub googee muy lan siraat alladina an'amta alayhim yoon wa nga xam ne yàlla yaa xéewale gaaña teg leen ca yoon woowa min nabiina wa siddiqina wa shuhadaa wa saalihin ak saxaaba yu baaxee maa ngi ñaan nga defal ma ko ci laabire gii ma defal jullit ñi ba tey mu ne lan wa artaji ba tey wa minhu aydan artaji waaye da ngay jël wa artaji wagi ak artaji wa artaji danaa yaakaar minhu ci moom yàlla aydan ba tey kaw na nidaami nekkuk way wii muy masaalikul jinaan bi junnata qaari'ihi di pakku aji jàngam an kulli malaam walis jëf ci lépp loo xam ne mën naa jur ak yeddaage an kulli malaam walis
bépp xeetu yeddeel te loolu mooy jëf gi rek. ba tey maa ngi koy ñaan wa kawnahu akuk nekkam moom téere bi mun jeenaa di aji musal nu fil xabri ca bàmmeel min fitnatin ci fitna wa hawli yawmil xasri ak tiitug bisub pang ba muy yowmal xiyaam waane yàkkoon ak ba mu nekk moom téere bi jaaliba nóoree ni di aji ñoddi ñaari leer ya lanaa ñeel nu bi fadlillaahi ci ngëneelul yàlla fit daaree ni ci ñaari kër ya ba léegi sëñ bi mi ngi ñaan rek lu mu wax mu ne maa ngi yaakaar ci yàlla ne téere bi képp ku ko jàng yoon wa mu bëgg nga jaar ca boo ca jaaree dana musal kooka dana nekk pakk junna pakk mooy fegukaay li la mën a musal lu la mën a musal bu ñu waxee pakk rek mooy loolu mooy loo xam ne dañ la mën a fegal al wiqaaya ak mucc jamono yu njëkkee bañ daan xeex ca xare ya dañ daan jël lu mel ne ay weñ rabb ko seen loxo yi nga ne boo leen dóoree jaase mën nañ koo paare mën nañoo def ni seen loxo te seen loxo du dagg ndax am na weñ ko fay nekk loola pakk la léeg-léeg am na lu ñuy defar lu mel ne ab layu waaye ci weñ lañ koy defaree boo leen sànnee xeej dañ ko ciy paaree maanaam li nga xam ne mooy défendre lu mel ne gilet bal yi ngi ñenn ñi sol loola pakk la lépp loo xam ne mën na laa défendre loolu mooy pakk mooy défense rek. téere bi nag ku ko jàng yàlla na nekk ak muccam yàlla na ko loola musal ci jëf lépp loo xam ne luñ koy yedde la te wax na dëgg boo jàngee téere li ci nekk ci wàllu wattandiku mooy yàlla ak yooya loola daan la musal. ñu ngi ñaan nit suñ borom téere bi yàlla nekk buñ ko jàngee man koo dégg ba mën koo jëfe loola mu nekk sunu mucc ci ya nga xam ne mooy xew ci bàmmeel ci fitna ya ak buñ dekkee bis penc ma ya cay xew ñu mën caa mucc waaye téere bi ne yàlla na yàlla defal ñu ca ñaari leer ya mu la neex nga ne leeru àdduna ak leeru àllaaxira waaye ahlu tasawuf ñoom duñ gisee noona ñoom dañ ñaan ñaari leer yi mooy leer gi nga xam ne moo lay ñoddil lépp lu baax mooy nuur gi nga xam ne nuuru dafu la jalbu la ak leer gi nga xam ne moo lay dàqal lépp lu bon ñaari leer yooyu suñu borom am na ñaari leer goo xam ne yàlla dalay xiir ci lépp lu baax rek da ngay dem wuti ko waaye lépp lu bon rek leer ga da koy buux waaw da koy buux ba mu dem loolu yàlla na ko yàlla defal ci téere bi ak lan wa an yazidana ak ba dana ñu dolli taala kawe na ay den ba tey moom yàlla hudan ak njub wa irfaanan ako xam yàlla mooy ak ràññee bihaa ci nasiha bi ba léegi ci laabiri gi ma def wa faydan ak xéewal yu baawaan ñu koy tudd ak bëbb muy xéewal yu walangaan waatulu ba danaa sàkku minhu ci moom yàlla aydan ba tey assalaamata mucc min ar razaili ci mboolem xeetu caay-caay yi ma al malaama ànd ak mboolem xeetu yeddeel da ca def alif ak laam warumtu danaa sàkku wa min hurumtu waaye wa min warumtu sàkku naa kay du danaa sàkku waaye sàkku naa la minhu ci moom yàlla al istiqaamata sax ga dàkk abada faw fii sunnatil muxtaari ca sunna si yonante bi xayri man ngën gi koo xam ne abada jaamu na yàlla salla yàlla na doolli xéewal wa sallamata doolli wóolu ka koy def allahu yàlla ci kum koy def alayhi ci moom yonante bi wal aali ak ñoñña wa sahbi ak sahaaba ya wa man ak képp koo xam ne xafaahu topp na aw yoonam mooy xeñcu na ko mu ne suñ boroom maa ngi lay ñaan ci laabiri gii ma def ngir sa jëmm defal ko julli ñi maa ngi ñaan yàlla nag ñu dolli ak njub ak ko yeewu muy xam yàlla ak xéewal yu yaatu maa ngi ñaanit suñ boroom maa ngi sàkku ci yow ak mucc ci mboolem xeetu jikko yu ñaawi xeetu saay-saay ak mboolem jëf luñ lay yedde suñ boroom maa ngi sàkku yàlla nag ñu may al istiqaama mooy ne coow ca yoon wa doo ëppal doo yeesal ñu def ko ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mboolem kuy jaamu yàlla moo ca gën ku mas a jaamu yàlla nag moo xam ne njëkk ak ñi nga xam ne ñooy ñëw katabtu anna al muntaqa qad faaqa man mada wa man yaati wa man fii sa zaman ñëpp la gën waaw nim ñu gënee ñun ñii noonu la gënee ñi ko jiitu woon ci ay nit ñu baax ak ay yonant yal na yàlla def ci moom salaatu salaamu ak moom ak sahaaba ak ña nga xam ne ñoo koy xenc mooy ña topp ay mbiram rek ba addunay tukki mi ngi muslu nag lee mooy lim doon ñaan mu ñëw ci li nga xam ne moom day ñaan yàlla dàqal ko mu ne aadana yàlla nanu musal nag allahu yàlla bi xutbil anbiya ci njiitul anbiya yi xutbu mooy njiit rek leeral naa ko ci xutbu raha min sarri iblisa ci bon boni iblis raisil ashqiya i la woon ñu dagg igi na ko na anbiya i ngir way wi raisil ashqiya kay président way texee di ñu féttéerlu kay njiitul way texee di wa xayrihi ak ku dul iblis ak ku bokkut ak moom min kulli man ci képp koo xam tamarrada féttéerlu na wa sharri xaasidin ak
ayu aje eñaan isa ma xasadan ndéem namm naa feeñal ak keñaanam waaw wa sharri aynin ak bépp ay bu tukkee ci bët wa kalaamin ak wax mooy làmmiñ min bashar ci mbindeef wa kulli xaaisin maa ngi ñaan nga musal ma wa kulli xaaisin ak képp kuy aje làq dararan la waroon doon bu fekkoon ne du way wi lor minal xalqi ci mbindeef yi waaw du ab yàq nag way wee tëdd noonu ndeysaan suñ boroom maa ngi lay ñaan ci ki nga xam ne moo jiite yonent yépp muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barkeem maa ngi lay ñaan nga musal nu ci ayu iblis mi nga xam ne mooy président ñi texee di xam nga ñaari parti ñoo am alxuraan nee na ñaari parti doo nga am xam nga de suñu réew bari na ay parti waaye nee na parti moom génnut ñaar kenn mënta fexe ba beru ñaari moom fa yow da ngay bokk ci benn rek xisbullah ak xisbu sheytaan yal nañ ci yàlla musal nee na xisbullah nag humul muflixuun xisbu sheytaan nag nee na humul xaasiruun ñaari parti yooyu ñooy xeex ba ëtt na sosoo ba léegi mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg lu baax ak di jéem seen kem kàttan ngir jëm ci lu baax loola ñooñu yonent bi mooy seen président moo leen jiite mooy xutbil anbiya bu ñu ne anbiya ña ca des taxut di wax ñi nga xam ne nag dañoo bëgg lu bon bëgg a yàq te fu ñu tolloon di jëf lu leen cee yóbbu ñoom seen président mooy iblis yàlla nañ ci yàlla musal mu texee di moom waaw innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair alxuraan nee na moom partem bi ñi mu ci woo ñëpp sawara la leen jëme moo tax bu ñu demee ba sawara nag gaa yi di xulóog moom xulóo ba alxuraan mi ngi koy nettali ndeysaan ma ngi koy nettali xulóo bu méttee iblis taxaw def discours am bi mu mujj a def waaw ne leen bàyyi leen maa yedd man kat wax dëgg yàlla yéen a yoroon seen mbir damaa toppoon sama bakkan ngeen bëgg lu neex topp ma dong nag waaye sa mbir mi nag nekku ne man maa leen alak déedéet ndeysaan ko saay la moom yàlla na ci yàlla musal waaye yàlla nga ñuy musal ci bon bani iblis ak ñi ku bokkut ak iblis nag ci mooy ay dongaam way na shayatina la yuuxuuna ilaa awliya iblis daa am ay donga yu koy liggéeyal ci képp koo xam dafa féttéerlu mooy lànk ba mu leer naññi lànk maanaam gone goo xam ne ku yeewu la am xel nga yónni ko mu lànk ba tëdd ci naaju nga xam ne moo ko tey dafa féttéerlu mooy ko xam da nga koy jox ndigal mu bañ te lëqu ca dara dafa bañ ba mu leer iblis yàlla da koy jox ndigal mu lànk ba mu leer naññi illaa iblisa aba dafa bañ moom ba mu leer naññi wastakbara mboolem koo xam ne nag dafa féttéerlu wan ginnaaw yàlla dëddu ko kooku ay bonam yàlla nag ñu ci musal ndeysaan waaye yàlla nag ñu musal képp koo xam ne daf ñoo iñaane ba noppi nag di feeñal kañaan ga ndax nit mën naa iñaan ba noppi xëy na iñaan gi du ko neex léeg-léeg nit yëg ci boppam feebar boo xam ne iñaan wala rëy waaye da koy naqari ndeysaan waaw da koy naqari lool da koy naqari waaye koo xam ne dafa iñaan ba noppi nag iñaan ga mu di ko fésal waxtu wu jot muy jëf ci lu la tàqaleeg xéewal gi la yàlla jox iñaan mooy koo xam ne xéewal gi la yàlla defal da koo neexut bu sañoon nga ñàkk ko ak donte moom du ci jot loolu mooy iñaan donte moom du ci jot sax waaw daal sa oto bi nga am wala sa nangam bi wala lu mën a doon wala sa kër gi moom na mabbu nga perte doo yorate dara donte moom du am loola waaye moom na nga ko ñàkk rek yow kooku rek mooy isaa ma xasada man alxuraan wax wa min sharri xaasidin isaa xasada ki iñaan saa yu dem ba ki iñaan nga feeñ yàlla ñu musal ci bépp ay buy tukkee ci bët bu aay wala làmmiñ wu aay loolu am na yonent bi jàngale na ko ay yoon saxaaba yi amoon na fa boo xam ne dafa bàyyikoo ci mbindeef yi yow daal yàlla ci gàttal mbindeef yi nga bind képp koo xam ne lor daa nekk ci moom yàlla nag ñu musal ca lor jooja loolu daal mooy gàttal gi mooy bismillahi allati la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa samii'un alim ak a'uuzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaqa lépp lu yàlla bind rek tam am lor yàlla na yàlla musal ñu ca lor jooja ndeysaan mu ne waat lan waa fii nag da ngay jël wag yi mooy wa minhu jàlla bind woowu xam nga bind wa nekk ci suufa mooy atlubu an yun jiya léegi da ngay jël wag yi ak atlubu gi ci suuf nga ne wa atlubu danaa sàkku daal di yéegaat ci kaw kon wa atlubu danaa sàkku jàlla wa atlubu danaa sàkku minhu ci moom yàlla jàlla màgg na wowata moom yàlla kat qaadin aji faj la li watari man ñeel aajooy ka nga xam ne am ma hoo dëgmal na ko mooy jublu na ko za raxbatin di boroomu xemme minal bashari ci mbindee fi looy sàkku ci yàlla mu ne an yun jiya mu musal kulla man képp koo xam ne xaraa waaye xaraa mooy baat bi xaraa jàng na kitaabana sunu téere bi aw qad tadabbara wala mu settantal fii ci moom aw naalahoo wala mu am téere bi milkin ci ak moomeel mooy jënd ko moom ko aw ijaaratin wala ci yooloo mooy jëf nangam ñu fayloo téere bi
aw bi kitaabatin wala ci ak bind aw istiaara wala sax àbb ak a baax loolu nag maa ngi la koy ñaan bi jaay xibbinaa ci daraje sunu soppe ashafii kay aji ràmm waaw wala kadi ku ñu nangu am ràmmam ahmada te moo di ahmad muhammad sallallahu alayhi wa sallam salla yal na doolli xéewal wa sallama te doolli wóolu alayhi ci moom sarmada fawu wa alihi ak ay ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam wa kulli man ak képp koo xam ne iqtafa topp na xeñtu na asaarahoo saawoom ay saawoom mooy xeñtu na ay jeexitam ila yawmil fitan ba ca bisu fitna ba muy yowmal xiyam mu ne maa ngi sàkku ci yàlla te yàlla nag yàlla mii may sàkku ci moom kuy sàkku ci moom war ngaa sa yaakaar war naa rafet ndax moom kat mooy faj aajooy képp ku ko jublu suñ tuwaa ku bari teggin la waaw mi mel nga ñëw ci ab njóobeen bu nay rek ndeysaan ne ko yow kat dikkal naa la am lu may wut te yow moo xam naa ne kenn du fi wut si dara nga di ko gànt loolu mbir la loolu dana tax ndeysaan mu yaram ndaw bu la bëggoon a gànt sax baat boobu moom bu dee nit la waaw sëñ bi kat man xëye naa la li tax ma xëye la mooy xam naa ne yow sama yaakaar du tasa ci yow kooku moom bu ko gàntu mukk loo mën a def rek wutal jox ko waaw sëñ Tuubaa ne maa ngi sàkku ci yàlla te xam naa ne yàlla moom mooy faj aajooy képp ku ko jublu yor sa képp ku ko jublu ci mbindeef yi am loo bëgg yàlla dina faj sa aajo man nag yàlla moom laa jublu looy sàkku ma ne maa ngi ñaan yàlla képp ku jàng sama téere bi mu masal ñaan na ko yàlla na ko musal ci la muy ragal wala boo koo xam ne dafa ubbi téere bi di ci seetantal di xool di jàng di seetantal wala koo xam ne dafa am téere bi ci ak moomeel da koo jënd nga xam ne moom na ko wala koo xam ne am na téere waaye mi ngi ko amee ci ak yooloo mooy defal ma nangam ijaara bunt la bu ñuy jàngale ci fiq ci téere fiq yi ijaara mooy defal ma nangam ma fay la defal ma nangam ma fay la kaay jaayal ma lay fay nangam kaay defal ma nangam ma fay la nangam loolu mooy yooloo bu njëkk mag ñi dañ ko daan def waaw nga ñëw ne man téere nangam laa bëgg ñu la boo ma defalee nangam day boo ma sàmmalee nangam Moussa defoon na ko waaw Moussa defoon na ko ndeysaan inni uridu an unkihaka ihdam nataya haatayni ala an tajurani baat baa ngi noonu samaani xijaj dama bëgg nga sàmmal ma juróom-ñetti at mu nekk ak can ma may la sama doom ci ndaw can gu cher waaw ba noppi ne ko nag boo ko defoon fukk nag lay gën a baax can gu cher la waaye noonu la sëy ba barkee la ndeysaan kon mi ngi noonu képp ko def ijaara mooy def nangam ñu fay la rek ba am ci téere bi wala boog daa bëgg téere bi te amu ko ba mu jaral ko bind mag ñi dañ ko daan bind Sëñ Tuubaa bari na téere yoo xam ne amu ko woon daa mujj àbb ko xool ko bind ko defe naa alfiya ci la bokk wala sax mu àbb ko rek waaw boobu nag moo ci gën a yomb xanaa mooy gën a yitteel njóobi ne àbb ko àbb téere bi ndeysaan jàng ko wala yu mel na wala boog xëy na kuy àbb nag mooy koo xam daa mënta am maa ko mën a am ba noppi mën a jënd di àbb loolu moom tabaarkalla kooku bañ ko awal sax moo gën nag maa ngi la koy ñaan ci daraje sunu soppe ba nga xam ne moom la yàlla jox ak ram mi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla dolli xéewal moom ak saxaabaam ak képp koo xam ne yaa ngi jéem a gëstu yoon moom jaaroon ngir nga jaar ca loolu maa ngi koy ñaan ba adduna yi tukki rek képp ku ca jaar képp koo xam ne da yaa ngi ñëw te bi nga ñëw yaa ngi jéem a gëstu lan mooy njàngalem yonante bi ngir nga topp ko mu daane abwaabuhu ay buntam moom téere bi maanaam téere bépp bunt yi salaasatun ñett la wa qablahu nekk na ci ak njëlbeenam wala nekk na ci seenu njëlbeen ñoom bunt yooyu shay'un dara muxaddamun lu ñu jiital faraaxi na nga sàmm kullaha léppam awwaluha njëlbeenul bunt ba fii zikri baynal xalqi nekk na ci tudd diggante mbindeefi wa baynal xaqi ak diggante yàlla diggante mbindeefi ak yàlla mi leen bind wa baynal xaq diggante aji dëggu ja addan ci ab lim wa tafsilan akuk tàqale wasaani ñaareelu bunt ba nag fii zikri razailil wara nekk na ci tudd caay-caayu mbindeefi waahiratan ya ca feeñ baatinatan ak ya ca nëbb mooy wa baatinatan dégg nga xay sutura foo xam ne gisees na ko saalisuha aji ñetteelu seen maanaam ñetteelu bunt ba fii zikri aadaabi nekk na ci tudd ay teggin maa fadailin ànd ak ay ngëneel mis na nga ràññee kullaha képp ci ñoom buntu yi tantafia boo ko defee da nga jariñu waaw tantafia kon da nga jariñu haasa fii nag awaanu linsiraafi mooy waxtu wëlbatiku ga lil maraam jëm ci la ma tax a jóg jëm ci càkkutéef la jëm ci sama objectif wa natlubu dananu saako ala awna ndimbal minallaahi ci yàlla assalaam ka aji mucc ci ayib wala nga ne assalaam ka nga xam ne bokk na ci turam assalaam bokk na ci ay turam naqulu dananu wax
baada libtidaay ginnaaw tàmbali ka bil basmala ci bismillahi rahmaani rahim walhamdi ak alhamdulillahi muy sant yàlla wasalaat ak julli ci yonante bi summa xawqala topp wax laa xawla wala quwata illa billahi al-ali asim ginnaaw loolu nag danañu wax lan mooy li ci tegu mooy muxaddima bi lu mu wax nee na téere bi nag nii laa ko tërale waaw ko Sëñ Tuubaa danañ jàng ci lii ne ku fonkoon programme la du jaxe sa ay mbir daa day tëral téere bi ni ma ko tëralee mooy lan mooy ñetti baab la baab nag day gudd moom te rëy boo ko def faslun maanaam baab bu ñu ko waxee rek mooy day am ay faslun ci biir faslun mooy ay pàcc-pàcc baab bu ñu nee baabul lii bunt la mooy bunt bi day am ay pàcc-pàcc yu mu ëmb ci biir nag téere bépp ñetti buntu la waaye nee na bala ñu àgg ci bunt yi am na muxaddima bu xaw a gudd ndax muxaddima bi rek daanaka ban na 800 bayit nu mu tuddee sax ma naan 880 nangam waaw ma naan 800 sax maanaam juróom-ñetti fukki bayit ak nangam daanaka muxaddima bi maanaam muxaddima mooy li muy jiital bala moo dugg ci bunt ya nee na bunt yi nii laa ko tërale mooy lan am na bunt boo xam ne dama ciy jàngale diggante jaam ñi ak seen borom subhanahu wa taala indi ci ay tomb tomb bu nekk ma indi ci ak leeral ñaareelu bunt bi ma indi caay-caay yi nga xam ne moo mën a gàllankoor mbindeef yi caay-caay yi nga xam dafa nëbbu nga ne néexut a xam ak yi nga xam dafa feeñ leer nañ ñetteelu buntu ma indi ci ay teggin yi nga xam ne moom la jaam bi war a sàmmonteel ba mën a jëflanteeg boromam ak ay ngëneel yenn ci ay ngëneel boo defee nangam ko def nangam ko julli ci yonante bi nangam lii mooy ay njariñ nangam nee na lépp nag la tàmbalee ca muxaddima ya ba ca jeex loolu lépp na nga ko gëstu te sonnee ci te bàyyi ko xel soo ko defee da nga jariñu mën a kon nag jeex na fii nag laay daal di wëlbatikoo lee da doon julli ci yonante bi ak nangam ak di leeral laata muy dugg ci téere bi nee na léegi ma jóg nag dem jëm ca la ma tax a jóg maa ngi ñaan yàlla mi am ndimbal mu dimbali ma kon nag maa ngi ginnaaw bu ma tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim teg ci sant yàlla alhamdulillah ba mu jeex julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam dàq pexe ak kàttan ci man wax ne man awma benn kàttan wala menn pexe moo xam ne mën naa sottal lii lu dul maa ngi ko yaakaar ci suñu borom foofu daal laay tàmbalee daal di jublu nag ci la ma tax a jóg wallahu a'lam ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم